li bëggon na ngeen jëlal mako arrivé Baye Ndiaga Diop ma ngi koy seen ci benen studio bi mu yeksi si c'est mom Cheikhou Khadim mu ngi koy accueillir ak oustasi fofé ci ginnaw donc Baye Ndiaga yeksi mom lañu fassiyéné andal tay ci goudi gi nga xamanteni mom lañu jaglél Cheikh Ibrahima Fall bernde yi itam yeksi joggé ci sunu ay mbokk talibé ñu leen ci gëreum bu baax yalla sunu borom yagal seen taxaway yeen itam ak fugeen mën ci nek ci adina fi ba France ñu ngi leen di ziar bu baax gëreum leen ci ni ngeen tamo programme yu télévision futur média première télé fi ci Sénégal kon ma bayyi équipe yi installé bu baax Baye Ndiaga ñu dok ko fekk fofé mu togué. Voilà, té lolou lu ndaw la rek ci li nga jëlé bessel fi nga xamanteni modi kër gu mak machallah muy lu am solo et puis Baye Fall du Sénégal kessé la nu né fo démé fo mënti dem ci adina ñu ngi woné sen bop à travers ay activités yo xamé ni ci walu kom ci walu social par exemple imagine ngeen di gis ma nga amé ci dëkk bu ñu nane France ci tambalik wéru koor gi fofé nga xamé ni modi institut islamique bu taverni Baye Fall ya fa né ñom ñoo jog ak association bi ñu tuddé lampe association Serigne Fallou Fall pour servir ndogu ci période bo xamanteni ñi xamanteni ñoo nek bitim rew actuellement ñom ñoo gën dundu ay jafé jafé par rapport au crise bi di crise covid-19 ci ligéyétuñu dañoo nek ci confinement total yonnétuñu amna ci ñu ci bari ño xamanteni actuellement danaka pour ñu am luñu lek sax c'est tout un problème waye Fall ya fa né ñom jog nañu fofé ci taverne di sédé lay ndogu di joxé xëd di joxé nim mbeul yo xamanteni lepp rek ci barkep Cheikh Ibra on a été là-bas en France même si tej ñu yoon yi am nañu ay image yo xamanteni nañu leen ko baxé la ta ñuy tambali waxtaan yi nga xamanteni tay mo ñu fi dajalé tay ñu jaglél ko Cheikh Ibra lepp ngi ci loxo seigne cheikh khadi ñu ngi fi ci taverne dem nañ olné yobbu fa malgré confinement bi fexé nañ ba am autorisation nga xam ñun waru ñoo sax genn 2 km ñu ngi daw lu ëpp plus de 100 km pour ñew fi ci liguey bi serigne touba rek ko jar ngeen gis ñambarté gogé nga xamé ni dañu ko sétlu fofé ci France donc 1er mai bi passé la won barki demb rek ci wéru koor gi nga xamé ni période crise sanitaire la covid-19 bi président de France sax danaka yenn say bu génné ba discours day titel sax wa France waye sénégalais ak Baye Fall yenn France ñom Cheikh Ibra rek amuñu benn titangé xana jokk rek takku ngir dimbalanté ci ay ndogu waxna ko légui fofé ci taverne ak ite yeneeni gox yo xamanteni mu ngi nek fofé ci France donc ci jotay bilé waye contane nañu lol ci ni nga ñu nangulé ñew doon ganou quartier général ngur ngeen ñu waxtane ki nga min lol Baye Ndiaga ñu ngi lay nuyu di la ziar ma ngi len di delo ziar ma ngi nuyu aduna bi yépp di nuyu julit yépp di nuyu wa diaspora bi yépp di nuyu yoonu mouride yépp di nuyu yoonu Baye Fall yépp di nuyu ñi ci plateau bi ñëpp nag bàyyiwuma kenn yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di jëkkee ci ziar bi ñun Baye Fall fu nu fekk Mbacke Mbacke moom la ñu jëkk nuyu di nuyu sëñ bi Mbacke di ko nuyu bu baax ci turu Serigne Touba di nuyu ki moom jotaay bi ndax buñ ne ki moom jotaay bi xel yi daa war a dem ci Serigne Mohamedul Muntaka jotaay bi jotaayama du jotaayi Cheikh Ibra ku dégg Cheikh Ibra te xam luy Cheikh Ibra di nga xam ne jotaay bi Cheikh Ibra moomu ko Serigne Muntaka ko moom te nuyu giñ koy nuyu dañoo xam ne Cheikh Mohamedul Muntaka leen mën a waat mooy bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra buñ ko tegoon ci balance jël ñi bëgg Cheikh Ibra yépp teg leen ci balance bëggam wat ko te dama leen ci jox firnde waxuma waxi kii autoglorification wala jay waxuma loolu moom Cheikh Mohamedul Muntaka daa wax ne jël loxom teg ci dënnam na Baye Fall bu dëggal bu ne moo ma gënal sama jëm
lolu kenn waxugo mom serigne muntaha moko wax té mi ngi circulé ci youtube bi mom serigne muntaha serigne muntaha mbacké néna baye fall bu deugal bu né moma gënal sama jëm la wax muntaha lolu ñepp dégg nañ ko mu del wax né cheikh ibra nañ ko baye ak jaglem ñepp dégg nañ ko del wax né lepp fall ñepp diko dégg serigne muntaha néna lepp fall la kon ay waxam lay wax serigne muntaha momam jotay bi kon lepp ci mom lay del no nga ñaan yalla yagal ko fi allahumma amin yagal fi ñi liggeel yalla ñepp allahumma amin bu ko defé ñu nuyu serigne cheikh jëmb fall mi nga xamne moy cheikh ibra tay té waxon na bu yag ne cheikh ibra li aduna di nara def ba bis pinch waxnako te sénégalais umpeliko ñi ne ci biram xamnañ ne problème yi ngeen di wax ak ay corona virus ak yoy yeb bam ca waxe bobu ñun ñi di wax juddoguñ bam waxe bu ñewé numuy melet cheikh ibra waye nak malheureusement sénégal inventé ak déformé ak jugé liñ gëna man de nga ñett yoy te dina ci ñew dañuy inventer luñu xamul deug la de déformer juger lo xamné amuñu ci ben élément wallahi bay jago cheikh ibra bu ko nit ñi gëstu won choono yi ñu nekk yépp duñu dal kon ma ngi nuyu señ cheikh jëmb mi nga xamné bi may ñew fi dama ko taggu mu yonne ma audio ne ma mag yow and ci bis bi ma ngi nuyu nit ñu am solo nitu qualité yi nga xamné baatu qualité la wax dé réew mi kenn yebul len ci té ñu bokku ci cheikh ibra fall té bokku ci serigne touba kima ci jëkke moy serigne abo baraka mi nga xamné moy khalifa serigne fall dama bëgg nit ñepp xam ku cheikh ibra fa la bokku waxuma xam pleinement lolu kenn mënu ko ndax néna raw na bëtt raw xel dom xel dong ngeen yor ak beut te beut duma gis xel duma xam waye liñ mëna xam ci mom lay wax seigne abo baraka mi ngeen di gis comme aduna bepp ngui koy deglu dañ lan wara xamal ni soxna bousso fall mom seigne modou mustapha fall mom cheikh ibra fall moy yaayam kon koku kuko xol xamne waro yeb cheikh ibra ma ngi nuyu Seigne Fallou mu Seigne Murtada waaw soxna mam Sey Fall moy dama djum fofu moy way djuru Seigne Abo Seigne Modou Mustapha Fall ko djur waye ma ngi nuyu Seigne Fallou mu Seigne Murtada ku ne xam nako ci sel ak bax te soxna Bousso Fall mu Seigne Modou Mustapha Fall moy ndey ma ngi nuyu tamit Baye Ndam Fall di tax ma diko nuyu moy seigne mortala fala ko jur te soxna mbenn fallu mu seigne fallu moy ndeyam ma ngi nuyu tamit qualité cheikh ibra rek la bëgg jëk guenne bañu xamne ku ko yeb da nga dajewul ak ay seutum waye amna ci rew mi ño xamne bis bo xamanteni bi taxawon nañu bëgg wone ku cheikh ibra a ciowli dana bari ma ngi nuyu wa keur seigne cheikh isa jenn di nuyu wa keur seigne nar jenn li tax makoy nuyu seigne nar jenn seigne bari jenn ko jur te yaay soda fallum cheikh ibra moy ndayam te ken yebuko ci yoonu mur senegal sax ken yebuko seigne nar jenn ken dakku ko jëf ken gënuko no ngi nuyu wa keur seigne cheikh assou fall mu seigne basirou domi seigne basirou la te domi cheikh ibra soxna astou fall mbar lañ jël jox ko seigne basirou mo am seigne soxna astou fall ma ngi nuyu seigne khabban mu seigne fall soxna adam fall ko jur serif asana ko jur kon cheikh ibra du morom de ñoñu kenn gënul len
denga té buñ ko topé nonu dana yaatu wallahi ño xamanteni cheikh ibra ma nga xam lene mom mo upp seut yum bok ak seigne touba ci aduna seut yo xamné dako sekk ak seigne touba jurum ñaar témir wagnina ko ci jurum ñaar témir yu cheikh ibra bok ak seigne touba nga xamné dañ nan ki cheikh ibra ma mom seigne touba ma lol cheikh ibra liggéey nako ndax cheikh mustapha mbacké di nuyu wa daru khudus yépp mom dañ ko jël jox ko soxna soxna Diéfal mu seigne mamadou mustapha cheikh mustapha mbacké lah mu am ci soxna ndey ndiaxat ma nekkon kaolax ñu jël seigne fall jox ko soxna adama fall mu jur seigne khabban kon defé na né buñ ko topé non ay nit ñu am qualité ñu for ñu bok ci cheikh ibra ñom ñom mom waxtaan wi tay machallah kon ñoo ñep ñu ngi leen di nuyu soko nak jall ci keur cheikh ibra yi seigne amdi khadifal ak mi nga xamne mo fi nekkal serif hasan ñu ngi koy nuyu bu baax fal ndaga ku ko yeb dang ko xamul waye jëf ak ne ci li nga wara ne ku yaakar ne ëpp li nga ko seigne amdi khadi xamo li ngay wax té nak waxtaan yu may def néna len batou toubab la jëk utiliser du auto glorification ñewuñu fi pour glorifier cheikh ibra ñun touti niñ ci deug de no ngi nuyu tamit seigne fallum seigne abdou sakour sakour fall di nuyu seigne cheikh ngunda mu seigne ngundam cheikh ibra ndam fall waaw di nuyu seigne amdi modou mbenda li nga xamne moy khalifa seigne modou mbenda ñoo ngi nuyu seigne tala mom seigne ablaye fall ndar ñoo ngi nuyu seigne bass fall alcorane di nuyu seigne fallu mu seigne modou aminte xamna buñ ko topé dana yaatu wallahi dana waye ñoo ñëm ñoo ngi leen di nuyu nak mouride yépp di nuyu baye fall yépp di fassiyene nuyu wa kër gi ñi nga xamne ñoo saytu li samp ko ba aduna bepp mëna jot ci li ñi jot liggéey rek moy jariña té defé na né moy credo wu ñi ñi samp li liggéey té tek ko ci yoon té loolu cheikh ibra da ko jàngalé bëgg na nak bu démé ba ci kanam ñu dugg ci mbolem li nekk ci aduna nit diko jëfëndiko niko ko cheikh ibra jàngalé jàngalé na famille jàngalé na ay doom cheikh ibra jàngalé na andando nuñ koy def jàngalé na lepp nu bayiko fi nak xalaat bu ñu jël ko motax ci échec rek lañuy def wallahi wallahi té buñ ko chambaré ci kanam tuti di ngeen xamné inshallah luñu wara wax wax nako gis nga li ñu wone ci écran bi médaille la bo xamné administration française ñoko joxone l'étoile noire président France moko décerné won Cheikh Ibra 1910 kon nak buñ démé ba ci kanam lu bare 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 dañ ko ci génné mu ngi aju ci laaj ma ngi gërëm Seigne Fall mi ndax man ma sakku won mu ñëw ci émission bi té té la ko mësa gis ndax déggoom far ndekete ci Cheikh Ibra la bok machallah mané ko kon juumu kon pap cheikh ñoo ngi lay sante di la gërëm ila jëf bay ndaga liñ lay gërëmé nonu moy defuñu ko pour jaayaat liñ lay gërëmé moy woyef gi nga am ila jëf ak muñ gi nga am nun sori nañu waye lepp lañu sétlu ak dal gi nga am ak dégg gi nga am ñam la ci sante bu baax nak de la ci gërëm de la ñaanal mu jëm kanam amin ndax lool rek may maye dara amin di sante ñi ni ci plateau bi ñepp jigen ñi ak goor ñi ak mamadou mbay garme ak mbokk yépp de leen présenter nak ñi ma andal muy ño xamanteni ñi ko ci gis jang na université ba genn te cheikh ibra rek lay noyé cheikh ibra diagne me ma andal fim nek ni jang na ba am doctorat
té mo nara ci karkat mom cheikh diagne mi mo ngi ni tok ma sha Allah mo nara ci kar ci kar ci dé té famuy liggéey ku fa dem do ko yeb way bo gis ak ñañam li da ngay défé né ko ko waré yeb la bo gatté xel mën nga ko xép han mané bo gatté xel mën nga ko xép wa koy té ku dugg ci biir di nga xamné kèn rawuko incroyable té famuy liggéey kilifa la ma sha Allah té té mo ñew ngir ci kar ci kar ci ma sha Allah cheikh fall sek mi génn université mi ngi ni tok abdou mbay mi jang na université ba génn ma sha Allah ñi ma andal ñep seigne joxane mi mom moy sama loxo ndey jor ma sha Allah mom tayer la bu mak ki société bu mak ma sha Allah waaw kon ma ngi leen di nuyo lek ñi ñep jeuf baye jang di nuyu njabot gi yep di nuyu ñep bismillah ma sha Allah baye jang dekk cap vert waye tay waxtane wuñu cap vert ki xajul ci quartier général lañuy waxtane li tax mo dekk cap vert moy borom fukki penc yek ñaar waye batay waxtane wuñuy penc ki ñuy waxtane xajul ci quartier général té lolé bob batay mang koy wax ci nuyo lañu tollu ba légui pap jibril sama nuyo ak yow limuy doon moy lepp luñu jangalé ci école mba ci université ñu bayilo ñu suñuy yef né lolo gën cheikh rafal jangalé nako bu yag effectivement cheikh ibra mom rek doyna réponse ci problématique yi nga xamanteni yépp suñu monde moderne bi daf ñuko poser tay nga xamanteni ci impasse lañu toll dinañ ci déllu ci waxtaan bi muy idéologie muy diplomatie señ ndiaga jundju nako légui muy diplomatie muy idéologie muy lool yépp nga xamanteni da fay tax dundu doomu adama bi ñong Cheikh Ibra daf ci am taxaway yo xamanteni dafa nek une réponse par rapport à ça jamono bu nek baxna ñu genn leen ñom mag ñi waye fi aduna toll da ci gëna raw ndax tay on traverse une crise la crise n'est pas seulement le coronavirus elle est multiforme elle est multidimensionnelle légui nan lañuy def nak ñun ba duñu dem tay ci Montesquieu ak ñom Hugo Ga yoyu li ñu am fi ñu jëfëndiko ko je pense que lool moy défi bi lool moy challenge bi té tay ji nek na jotay bo xamanteni dinañ ci def gem katan liñu yalla suturalé tamit dimbalé ñu ci moy on a quelqu'un qui a le profil de l'emploi té lool yow lañ ci félicité dila ci gërëm bu baax la ilaha illallah wallahu la ilaha illallah la ilaha illallah wallahu la ilaha illallah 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 dimbalo fal yermande fal dole bir fal ak bité maynu ba fal solule fal maynu lo dotul nango ma sha Allah serigne mamour pap jibril mën nono tambali et serigne mamour defena j'ai bien raison li mënul ñak ci ubité ak jota yu bay fal ta bol mene su ci def luñuy jarino luddul dafa set la ilaha illallah ji nak moy raxas bol bi fan la ko tek waxuma waxi jahil allah bi dhikrillah tatma'inul qulub alquran ni nit ki tuddu yalla ci la xol yi di seté ci tuddu yalla ci la xol yep di dalé ta nak ëlëk yowal khiyam ñun ñep fi lañuy muju moy bala ñoo tabbi aljanna faaw ñep danañ le la ilaha illallah lamuy firi moy amul benn bur bo xamne wari sa ko jaamu jaamu ga am jarign ñak ga jaamu am lor kudul suñu borom subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamni moy halimul khabir cheikh ibra nak dafa fekk fi nga xamni fa la ñepp di mujjé cheikh ibra dem tok fa di xaar muy ci yalla motax la ilaha illallah cheikh ibra faar rek moko mom jere jef kon bokku mi kon jotaay bi setna xol yi setna li ci dess moy def ci xol yi kon ñu tambali waaw aïcha
kon Pape Djibril yow lay ñëk jox bu ko défé ñu djébal kaddu gi ki xamé ni moy Baye Ndiaga Diop jërëjëf Pape Cheikh jërëjëf Seigne Mamour Seigne Ndiaga xamna né laaj bi mom moy laaj bi ñi faral di tambalé budé ñogi xëncu ko xamanteni dafa marqué jamonom li ci ñëk moy ñu campé décor bi xam mom moy kan xam fan la gëné aduna xam ci fan la bok ngir fan lañ ko jaaralé ci ñëlbénam ginnaw bi yenen laaj di ñëw Seigne Ndiaga bismillah ak jërëjëf Pape Cheikh jërëjëf Baye Ndiaga Momadou Mbaye Garmi jërëgen jëf jërëjëf nogi sante bu baax Mbacké du Pape Djibril ñu ngi leen di sante jërëjëf Baye Ndiaga ngeen may ma rek ma tudd Jambaré fakk tudd Cheikh Ibré jo xamné luma am bayam la muy Serigne Cheikh Ndigal Fall ndax bayam bima ko jëkke jox loxo lamane fi nga tambalé ba fi nga yam netti mako ma wax ba agal munema lo nar maneko djeblu ci yow te bobu normo won lol lol nak dina ci waxtane ak yeen Serigne Salihou Mbacké Serigne Abdou Cissé mu Serigne Mor Mbaye Cissé da ko ne lula gëna jaaxal ci Serigne Touba yow Serigne Salihou munako leppam jaaxal na ma de waye da lim dan def naro dara mu fexé ba nga nar ko moma gëna jaaxal ci mom waxi mak la len wax de lolou yombul de nit narul dara nga fexé bam nar Seigne Salihou neena bokku na li ci ma gëna jaaxal ci ma ndax dafa am ko andon nak la jor bamu daanu dekkale mune tamna pey ma ngi ñew de tamna pey te degg na ndiarem neex na ni pey yi neexé wa ne mu dem ni ci bir nit ñi nako lo fi def mune dama bëgg jëbul fekk neena dafa bëgg nek ci Seigne Touba ba nawet ba mu dem yori bopam digënté bobu nak mu nek ci xéewal yi amon ndiarém déngali Seigne Moussa ka waxon libé ak ci kék sax faraat lañ da diwo muy wala ngaat ñu xel ci kopp yi di naan auto yi korn xarnu bi ndiarém neexon na ba fa Seigne bi ne mu ne nak da fay nek ba nawet ba Serigne bi ne nañ mako wowal bim ñëwé Seigne Touba ne ko ana lo la taxaju mu ne ko bëgg jëbul Seigne Touba ne ko ba kañ mu ne ko ba faw Seigne Salihou neena koku nekk na fa di liggéey ba faatu te nawet ba rek ko faandi woon Seigne Touba nak ci lañ wara tambalé wax na Seigne Mat Lamine Diop dagana ne ko Seigne Mat Lamine da koy bëss ba bërset mu ne ko Ahmadou Lamine xam nga luma yor mu ne ko dedet muniko wa huwa al-qahir fawqa ibadihi man lako yalla jox yalla note gi mu note jam ñep te ken teewu ko ma ngi sama loxo wa ko bind nako de de nga li señ bi wax muniko ken teewuma nak ken teewuma bul gisseti mukk ku nekkul ci man nga defene daf ma te man ma jublu mu ñew ci man ndax kuma jublu nga fanan ci fi way ahmadou ba bis pinc li ma nara def yépp def naa ko ni njaago buy rab ay sorom denc ko noppi naa ci yoon damay jekki-jekki rek génn benn sor ñu naan lii lu bees la waaye sama lépp noppi woon naa ci ñi xamoon ni Seigne Moustapha mi Seigne Touba la yàgg na de loolu ay mbuut la du ma ci àgg ñi xamoon ne muy Seigne Touba doomi Seigne Touba yi sax xamoon nañ ne Seigne Touba la mu ne ko waaye Ahmadou sama yoon wi buñ démé ba ci kanam ku ci duggal lu ci warta bok may juggi fa mané ñoo seppi sa loxo bam set ber la ci all ba yoon wi wey kon nak no ngi gërëm Serigne Cheikh Ndigal xam nga Cheikh Ibra so koy waxal dara te laalo ci Serigne Touba fam ne la naan ke xamuma motam ma jëkki ci Serigne Touba lu nekk dafa am yoon de Cheikh Ibra Fall lo wax ci mom jëggi ko te waxo Serigne Touba amu ci soxla lolo tax ma duggal li ci serigne bi bala may jëm ci laaji may nuru Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xamne bayam dama ko nuyu rek mu wax ma lolu ma jëblu ci mom munema juggal taxaw wax ak jamm fi saasi te mu ngi may sogo gis ba legui ni juggal taxaw joju mo waral guddi gi Cheikh Baye Gor ne tabaxna ab cantine bam bax ma dem fekk ko jox ko ciabi munema li lu mu don maneko dama bëgg liggéey ni ñëpp
munema da nga xeb cheikh ibra fall neena manako xebul nako defal munema xana xama yow bo liggey do am dara fek yaangi nan cheikh ibra fall neena lu nit ku yow am ding ko am ci le sa lepp ne mo waral guddi ji cheikh baye gor moy baye seigne cheikh ndigal may nuyu tamit ngeen mayma sama serigne cheikh touba sam mu seigne mustapha mu cheikh baye gor di nuyu seigne cheikh mbawar fall nuyuumako won di nuyu seigne abdou rokhé mu seigne mortala di nuyu seigne assane fall mu mam saliou fall ndam mam saliou de ko wax cheikh ibra bolé woko ci do dem du bax di nuyu khalifa seigne basirou awa jaxata muy seigne aliou badar fall di nuyu seigne fallum seigne modou aminta ah seigne manuel fall nak ñun ñep suñu lepp la mang koy nuyu bu baax fall ñaga nit ku baax di nuyu galas kantom mu seigne alhadji bara mom alhadji bara waaw seigne galas kantom mu ngi yong mom yong mom dafa téla yongu tay waaw kay daf ma wo sank nema lima metti rek moy sam bubu nga wara sol bay waxtan wallahi manako mbub mi ma joxon lay sol di wallahi seigne galas kantom munema way len la ci djublu don talibe seigne touba bu mu nangul rek buguma lenen kon yalla nako am ci barki seigne fallu amin waaw di nuyu seigne mustapha khassida di kenn ci man defal nama lo xamne duma tok fi diko wax waaw yalla na guddu fan amin ñi ma andal xam nañu fi ma seigne mustapha khassida fete ma sha Allah waaw di nuyu njabotu soxna fat fall cheikh xana xamalon ne soxna fat fall moy taw cheikh ibra ni soxna fatidia nekke taw serigne touba soxna fat fall mom duñ ko faral di tuddu deug la waye mo jëk tarbiyé serigne touba ci jigen ta jollof laxasaayu di bojju di rot di bay ba serigne touba gërem ko premier yaay fall bako serigne touba gëremé dafa wo cheikh ibra fall lu mata xam la nak bamu ñew mu ne ko dama bëgg joxe sa doom cheikh fall cheikh ibra ne ko xana mbacke da nga yitt ne dama gennoon ci lima wax cheikh ibra ne seigne touba ne ko de wallay mu ne ko lutax nga dima taggu ci sama njabot man la waxon duma ci jop muk fall te ngoro ngok de ma xamal len ne len cheikh ibra fall jangal nañu li gëna jafé ci jamono goré wa kërëm yé goré ba légui ngor gañu waxon ak seigne touba ñu ngi ci jogguñu ci dé kenn ku ne yaangi bëgg def wa kër seigne bi morom ak nan ak talibé ni la ak na way wa kër cheikh ibra jogguñu ci le cheikh ibra waxon batay té mo waxon ne seigne bamba dina la liggéel ba sama bammel dina liggéel éw way ñu ne bammel buy liggéel nit ko faatu xamon ngeen ne barabu cheikh ibra fall bi liñ fay sanni ci alal kenn xamul num toll seigne modou aminta dafa am kum wax ne ko demal ñu jox la alal ja mu ñew ma ngi ñew de pape djibril introduction la c'est normal demal ñu jox la alal ji machallah dañu sanni ci barabu cheikh ibra xamon ngeen ne ay millions lañ fay sanni te lim ko non dina la liggeel ba sama bammel dina la liggeel kérok seigne modou aminta fall kenn du mom yalla nako yalla yok leer jihad kat bu mag bobu def na ci yoon wi lu ñepp gis nga ngi nuy seigne fallu khalifa koko bam deme aduna japp ko mu jël lañu dajale ci barabu cheikh ibra wañi ci ñew jox seigne modou aminta lenn seigne modou aminta wo domam ne ko wañil waji di wax seigne modou aminta ne ko ñaata la mu waji wax lam doon deug fatte ni jël na ci cheikh ibra kenn mënu ko naxal won seigne touba seigne modou aminta ne ko wagné nañ ko waye matul de waye wagné ne matul wourul da ngay wagné jox keneen mu wagné jox domam domi seigne modou aminta wagné ne ko fa li nga wax la mom lim wax du non mu ne wagné seigne modou aminta mando wagné jox sa dom mu wagné wourul da ngay jox jambour mu wagné mata ko nan baye fa li djubuñu ak di deg li ci mbeddum ñong ci ñew lolu mom dañ ci waxtan tay bam leer ñepp ne lepp lu ñuy wut muy njariñ cheikh ibra ko pele ni
koku wagné rek ka andi won xaliss ba daldi joy ne ko fal aduna ma japp rek tax ma jël ci seigne mo remte ne ko dama la bëgg wax addiyé ji ñu sanni ci bërebu cheikh ibrahim nim dem sa bu aggé ci ablim cheikh ibrahim ñew fi ne ma nangam la nañ ko jël jox ko ki fi nekkal seigne touba ndax dama ko waxante won ak mom bi nga laata ñew lama cheikh ibrahim wax ñaatal mo neewon seigne touba dama lay liggéeyal ba sa bammel di la liggéeyal ba tay beutam jugul ci liggéey bob kon cheikh ibrahim danañ waxtaan ci mom buñ démé ba ci kanam pape jibril nak dafa laaj laaj bo xamné bu mata laaj la ndax nit ki fokk nit ñi xam moy kan ndax cheikh ibrahim fall bu fekke laaj nañu ci nasrani bo démé ci fiche de renseignement dañ lay wax né la renseignement sur sa famille sa généalogie son origine xam nga mom la laaj ñu ni fils de Amadou Fall et de Seynabou Ndiaye décédé fiche de renseignement mo nek ni son grand-père Atoumane Fall était le fils du Damel Dietialo kon Cheikh Ibrahim Fall ku ne xam na ne ci askan wu tedd la bok ñu wara mom kadior kon kenn gënuko ab juddu ma nga juddo dekk bu ñuy wax feñu jamono dekk bu ñu wax Touré Atoumane Fall fofu la gané jamono bam gané jamono da bari lu ci xew de bam gané jamono mam Seynabou Ndiaye mi wuy juram mak ñep nenañu ba Cheikh Ibrahim gané jamono dané na ma ñep wuy ci ñep tew mu ne andina mbeur ci lamb ji xawma nak fu muy bako wa mam Seynabou Ndiaye moy ndeyam Ahmadou Rokhé Fall di bayam Ahmadou Rokhé Fall ko jangal alcorane mok mam Salif Fall waye nak ba mu gané jamono ba mam Seynabou Ndiaye wax lolu ci mom la Cheikh Ibrahim donon kaftifu sun borom jaxal ñep xamone ngeen ne Cheikh Ibrahim bi mi goné daw reub reub bu mu seen dalay dakk ba japp la ak lo gaw gaw ak lo laxu laxu ndekete mu ngi woné né ma na ra gis Seigne Bamba té duma fétal duma dor duma xex daw reub masna dakh kiwil ba japp ko Cheikh Ibrahim bi mi goné kiwil gi du yuxu mu bayiko ñu ne ko yow nak Cheikh Ibrahim jaxal nga lan mo tax nga bayi kiwil gi mu na xana déggulen limuy wax da doon wax ak bayi may té gisul Seigne Touba dé Seigne Touba kenn xamul lu mu doon la tax Cheikh Ibrahim ras ko dañ ci ñew mu ne xana déggulen lima kiwil gi wax baba waxe dof lañ ko tek kiwil guy wax mu ne waaw kiwil gi neena dafa bëgg nampalé ay doomam nako yërem ngir yalla té yërmandé jam ñepp ngi sama loxo ma wara won nit ñi naka la té baba xamaguñu loolu waaw mu neena motam ba baye kiwil gi mu dem légi fofu la gané jamono ci ñooñu la bok mam Seynabou Ndiaye mi ndeyam di ñari ñari mam dem ba ñari moy mam Cheikh Ibrahim di ño xamné lasrar ak sunguf ak reen ko xam ñari xam nga né Cheikh ñooñu bokku ñu ci ndaysan Serigne Cheikh Fall Baye Gor nénama ben tubab dafa mësa ñëw ñari ne len damay laaj lemp ñu ne ko ndjaré dañu am galaj go xamné bour bi fu mësi ñew laaj lemp falliku mu ne len man de duma falliku di ngeen fay mu dem wa ndjaré yeb dajalo ne buñ ñu ñëmé té kenn mësu ñoo ñëmé amna lu xew fu ndjaré am fu ndjaré ndjaré nek tay ku tekki nañ fa yonne Seigne Cheikh Fall Baye Gor nénama ñu yonne ci Cheikh Ibrahim Ndiarème lu leer rek la lay wax nak romb na genn goor ci juma je gaay nénañu xawma ko man Seigne Cheikh Fall Baye Gor nénama ka ñu yonne ba mu ñëwé wax ko ko ne ko na nga ñaan nak fall ndax kenn musu ñoo ñëmé té ñëmé nañu
mune neggima newon ci sen bir te wuyoguma señ bamba mo taxone ñu ragal len dana delside su ngeen bëgge ñu ragalat len ñew len joxe sen bop la taxone ñu ragal len yot nako señ bamba kon cheikh ibrahim borom askan woowu la ci ñaari wet yep dafa donu señ donu demb lolu motax mu meuna incarner limu incarner xam nga lutax valeur la cheikh ibrahim talibe gi mu wote ku bokul ci askan wu reuy boko wote ñu ne da nga dul dara motax ngay ram ha amna yonent bo xamne bim wote aw nitam dañ ko ne ñi la wuyu ñep hum araziluna badi ra'i ñi gi yiss ci askan ñu lu wuyu motax mënu ñu la gëm Seigne Bamba résoudre lool andul ñu ko xamne kenn gënu ko ci wet gi ak wet gi mu ñu woné ak talibé ñu xamne ak talibé day lu war waye du ak tiagan du ak ñak doon dara motax ku doon dara deug moy doon talibé deug mu jari giso ak talibé ku doon dara deug ko mëna doon té nit ñi dañ defé né ku doonul dara koy doon cheikh ibrahim nak fofu la bok ci ñooñu la joggé man amna arbre généalogique cheikh ibrahim ba ci sayyidina omar sayyidina omar ibn khattab moy mam ci kaw mam amna kay gi seigne bakay ndjay abdou sossé mu seigne abdou sossé ndjay mu cheikh ibrahim mom ko joxone ma nga jaar ci ndjay jaar ci abou darda fofu la cheikh ibrahim jaar sayyidina omar mi recentre ñep ci diine moy mamam te lolu senegal dañ ko wara xam yefi demb yoyu dañ ko wara xam cheikh ibrahim dafa donu sahaba yi donu sayyidina omar taxawayam ba nopp moy mamam deritu sayyidina omar mo ne ci cheikh ibrahim lolu tax mu jambaré njambaruk sayyidina omar la don ak fitu sayyidina omar ak wayuk sayyidina omar ak dogom waye seigne moussa ka neena da ca bolé nak melaw abubakar sadiq ak sayyidina usman ak sayyidina ali lolou dinañ ci ñew ci waxtaan waaw kon boko dé sét fofu lu joggé waaw kon lolou moy ki bu jëk bi waaw xodar itam kéro bi nga xamné ci la yëkëti mir ba wa nga xamné ci la alal ja nekkon seen baye dencé leen ko tamu daan won ci seen ko bako alquran di wax dani wa amal jidaru fa kana li khulamayn yatimayn fil madina wa kana tahtahu kansuluhuma way wa kana abuhuma salihan mu melni itam tedduk askan li alquran wax ne dana tax ñu fagul la ay ngeenel yo xamné seenuk bax motax nga am ko wala sina amanu wa tabahatuhum duriyatuhum bi imanin alhaqna bihim duriyatihim wa ma alanna min amali min shay muy lu am solo tayit wal baladu tayib yahrunya dabato bi sirabihi moy ni ngi ko waxe cialalege ba ci sayidina umar ibn al-khattab moy suñu borom bu fekke dafa nam ma baxal nit day fekk ci askan wu bax mu sepe ko fa cheikh ibrahim fall kon ministre japp ni moy gën di askan bokku na ci ñi gën askan waye bokku na ci itam ñi gën jëf ginnaw cheikh ibrahim fall aw askanam tedd ngam daraje ji nga xamne mom la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala defalon lepp nak mu jaay ko jënde ko ak talibé lolu mo ñuy ba max ci question bi ci top moy digënté cheikh ibrahim fall ak serigne touba fan la cheikh ibrahim jaar bëgg na ñu ñëw fi ñëk muy aksi ci serigne touba ci lum nekkon nan la dikk ci serigne touba ak ludik njebal ak cheikh ibrahim num ci dugg wa goor way mbacke jërëjëf yow kat bax nga fi kat wallahi ballahi ci jërëjëf waye sank bi nga waxe sa wayjuru jigen la xamne seigne jibril fall nekone deke jotay cheikh ibrahim wallahi xamna wayjurum bu bax wallahi andan mak seigne cheikh fall baye gor ba tay taxaw buntu keur wayjurum kon xam kon bu waxe ni mbacke la sante waye xamna fim bok xamna lim doon asar amul alhamdullilah seigne mustapha bitu moy bayam lama wax deug la xamna ko boko defé nak cheikh ibrahim
tingjel benam dafa mokalon alquran parle-t-il et écrit-il l'arabe ñu né oui mu ngi ci fiche de renseignement té kat ñepp nénu jangul won waye bayamako jangal ahmed roqey fall mok mam salim ba cheikh ibrahim fall ni melon ci jang sa dafa jaxalon ñepp lumu deg lumu xam xam ca lo xamne kakoy jangal du ko xam am jangam non la bayam wax ne non la demé won amul nak téré bu ñuy jang ci réew mi té jangaluñ ko amul amul lumu wara xam té xamuko jang na lepp xam lepp ba nopi ligéyal bayam bamu gëreum ko ligéyal mam seydou ndjay bamu gëreum ko lu jitu nak mam saliou fall rakam ño bok ndey ak bay mak ñi nga xamne ño nekkon ak ñom ñoma netali nema mam saliou fall da nan jekki jekki nako ibrahima munako waw seigne touba du kenn de munako so serigne bi ñewna fi bi te baba wate gul yoonu mourid taxaw na fi ci bop ci sa bop lal bi de la xol ba beurset cheikh ibrahima neko bu ko defete xam nga noy def da nga may keppal tank bi mam saliou nako ko xamne buy dugg ci neek do ko gis buy genn do ko gis noy keppé tankam munako lolay tax ma xamne mom la mom bu duggé ci neek do ko gis waye bo keppé tank bi ma dess fa wa cheikh ibrahima mi xam seigne touba du fi de askay de nga lol kuy du ko xamne buy dugg ci neek do ko gis buy genn do ko gis té bo keppé tank bi gis ko cheikh ibrahima seigne touba da nan taxaw ci bop lal bi mi teud ba beurset malako wax mam saliou ko dan gis mu xeye seigne bi xeyti ñew taxaw di xol cheikh ibrahima fi mu teud ñom da no yag de seigne da no yag de mam saliou kepp tank bi ne ko big sa serigne bi ñew na fi cheikh ibrahima nako ma xol tank mo bëgg mu nako kon mom la waye cheikh ibrahima ne tek serigne bi difa ñew guddi gu nek di tim cheikh ibrahima fi mu teud mam saliou nako demal nga wuy jiko wala ma dem wuy jiko te kon may doon sa kilifa te munta ne te bobu cheikh ibrahima demagul ci serigne touba demagul mam saliou nako da ngay dem wuy jiko wala man ma dem wuy jiko te bu ngi ko wuy je doon sa kilifa te munu mala yilif ndax koku kuko jëk wuy ji yilif ñi nga baye ñu bañu xam seigne touba yag na de allahu akbar baba baba ken du wax mourid bamba ji lañuy wax seigne mbacke ndia abdou sossé mom seigne abdou sossé ndiayum cheikh ibrahima nenaama baba ken daawul wax diw mourid la diw dafa bamba ji lañuy wax cheikh ibrahima taggu mam saliou ne ko ma ngi wuy ji sama seigne bu baax ba waye dama koy wër nak mandarga ma yamma joxon yamma waxon lay wër top mandarga yoy ba gis ko cheikh ibrahima netlina ne seigne touba dako xamalon ne ko buñ démé jamono sama dom yu goor yeb awliya illah lañu bok duma am ben dom budul wali ñu jigen ñi sax ay ci awliya lañu bok ñu jigen ne ko bos bo gisse ku mel non jappal mana xam ngeen lu tax lool boko waxe ko xamul mu nan cheikh ibrahima bu xame seigne bi ci batane lu tax mu koy wër dañuy jangal nit ñi dañuy jangal dom adama ne ko lo sonnul do ci jeriñu fofu la cheikh ibrahima jëk jam tambalé lo sonnul lu nekk buñ ko tégué sa loxo dana la yaq nga yaq doomi borom alal yaa ngi fi tudduma kenn sonnuñu seen baay wacc fi lu dul jeex ñi ngi fo rek jàngale cheikh ibrahima dafa sori de dafa xóot te tey jii danañ ci pap cheikh yaa ngi may dégg bu baax sax jàngalem daa xóot de li tax mu doon wër sëñ bamba laay wax loo sonnul doo ci am dara borom kër gii dafa xëy-xëy rek am li moom lim daj da leen ko mën a wax cheikh ibrahima fu nekk jaar na fa ba ak ba ñu accès ak moom almadi te yàlla na fi weesu ñu weesu fi ñun ñëpp yaa ngi dégg ndax ku dox ku nekk yéene nañ la lu bari dégg nga
Cheikh Ibra dal di tambali di wër serigne Seigne Abdou Touré nénama wër nako ba ag sama kër baye sama kër mam mamu Seigne Abdou Karim Touré et Abdou Karim Touré Seigne Abdou Touré khalifa am nénama mor mutafa mbombe Touré la mamam tuddo néna Cheikh Ibra bimi xéñtu serigne bi néna xétu serigne bi dako xétu nitu yalla dako da xéñ mom Cheikh Ibra wa ben way mësna ko wax mune ah way serigne bi yeen bay fali man ngeena daanu de xétu nitu yalla manako da nga jangul alcorane inni la ajidu riha yusuf batin la antu fani do hein ap yonent mo ne xétu yusuf ak may xéñ de Cheikh Ibra delo sul ñu sunna yonent yu jëk yëp di waxe fofu daana tok bam yag muna dom defarul len xettu seigne bam bang may xey ñu nan daanu nañu de xet te kat ñu ngi koy jang ci alcorane ba nok weddiko wallahi motax jang kat su amul ndimmal moy gëna sanku ñep moy ko ami bakkan ba nopi soj dara du la xey non non bu ngok ah seigne bi neena moy ko am bakkan ba nopi soj dara du la xey wa goor wa nak deng nonu waye nak lum dan def ba cheikh ndiama neena ma cheikh ibra fall neena dom ñi du julli ma len gëna xam julli da na julli timir rek cheikh ibra da daan yëkëti tankam bi mu melni aw dojo ni ci tank mu ne ñi sujjot ñep ma len dakk sujjot timir rek la daan julli waye neena xamone na ne dina ci mësa genn suñu borom jallale ma ci lu ngeen xamul ci lu ngeen xamul wa lu ngeen xamul ndaysan gaay cheikh ibra neena xaj bu tuddé ba guddi bakki xamul dara nelaw ba wëlbeutiko cheikh fa la jang ne ki xam dara di jaamu yalla neena xaj da len di gis ñom ñaar dal di baw ne xam xam na xamul xamul xam xam na xamul xamul xam xam na xamul xamul neena ñi xam ñu ci yalla ñi xamul ñu ngi nelaw rek waye da len di baye ba ñu wëlbeutiku nak ba xol mu wax lolu ñu teddat mu na ndaysan xamul de wallahi askay waye neena xam nga lutax mu nan nonu xaj señ bakke ndiab bi sosé mako wax de ne xam nga tax cheikh ibra neena xaj nan bu bawé ba nopi neena da nan batin rawna yakhub hikam batin rawna yakhub hikam firil ñuko bam gëna soufé waaw kay ah waaw néna sagesse bul ko am mukk ba défé né borom batini sa morom lañ okay parce que tu es sage am nga xel ya nga xalat yaw nga cheikh ibra néna bo défé né batin borom batini sa morom lañ joom nga dé motax mo né batin dara wona yakhub hikam néna mom la xaj di wax di gudd néna digënté bimu koy wax nak ki xamul dara ci yalla ak ki xam dara ci yalla lay waxal cheikh ibrou lu massa wax xamnako néna nak mor mutafa mbombe touré momu bay cheikh ndjay da bay néna ma mor mutafa mbombe touré ci la cheikh ibrou mujjé ndax néna bobu dom njabotam dañ koy xéñ xétu wali njabotu mor mutafa mbombe touré touré yi ñu bax lañ wallahi seigne touba néna Seydina Jibril bu daan ñew ci man Seigne Abdou Karim Touré lay nuru Touré jëm mom lay jël ay Cheikh Ibra neena kër ba ma nekké fofu diko liggéel gis jenn doomum xétu wal yu xéñuma la né ki du Seigne Bamba dafa bax rek Cheikh Ibra ñam daan xamé mbir bokut ak ñi dé ku ci jàng ñaari tiré nak défé na sa morom té kat xam ngeen alcorane ak hadith lu mu ci wax Cheikh Ibra neena deglu len bu bax waxin neena alquran watit la hadith khubit la watit ak khubit xam ngeen ko ne taxul nga dajak jande watit moy fi jaan ji jaar mom la alquran di netali yonu jaan fi yonenti jaar lahat kana fi qasasihim ibratan li uli na bab waw han alquran neena watit la fi jandi jaar la lay won neena hadith khubit la
janje fi ne bam yag mu gedd der bi mu yoro waccu ko fa ne sallallahu alayhi wasallam non la de neena kon hadith khubitam la waye neena fexelen ba dajek janji dan ne kon ligeyel len wa keur seigne bamba yi ñoy jani yalla ñu matte len ku len gis xamne dajje ngeen ak dangar ndax watit ak khubit mayul ken dangar dedet motax ngay gis ku jang alcorane bané ar def lo xamanteni li mu xeb kenn mënu ko deg gis ku ñëmi jullin lool te ci fakhsha la dekk kon na la gor yalla yi matte de nga dajje ak jani dajje ak jani dangaru jani ku ko bëgg ñi don yonenti ci bëti ñolo koy jox waye du watit ak xobet mashallah neena sama sëriñ dima takalo neek may yek ci kaw neek ba seen sëriñ adama ge ak sëriñ makhtar touré ne sëriñ touba melo yam ma waxon ne ko and ak ñun ni ngay mel ma gis ko ci ñom ne fala ciupelo ci kaw daw dakhilen dab sëriñ adama ge ak sëriñ makhtar touré New York ñom ne len dama bëgg and ak yeen ci seenu sëriñ né ñu ne ki de bo démé ab dof la rek bu am katan bo xamanteni bi ni ñi def moy nañ ko nax yobbu ko buñ démé def ko sunu talibé parce que waaw néna man len dem len ba ñew man nuyu sa sëriñ bay sen jaay da baye mako netali dé té néna ma dom mané ko mune ma cheikh rafal lamiñam sama nop lolo gëna wor lako gëna worama bay cheikh ndjay da bay néna mak cherif assana bok ben guddigu nu gëna jamm bay cheikh ndjay da bay néna cheikh ibrahim néma cheikh ndjay manako fal mune ma ciupelu ci kaw ci neek ci ki ba daw dab len wax len lolo mais bu ngeen deppé di ngeen fekk ma taggu sam serigne néna mané sarax ci neeg bi nuyu serigne né ko gis na fu mo mané jall dé ak dégg wolof nak waxéne wolofam kèn yoruko baye cheikh tal galo moko daan togal néna ma daana xey wax di wax wolof suba bu ngon kèn du xam ni muy wax té boko déggé di nga xam na wolof lay wax mané ko baye cheikh lool numu démé baye cheikh tal galo mune beus nako ba goudé mune sepp sew maka mana dem sepp sew seigne modou mbay garmi de ñom ay wolof lañ waye sepp sew waaw seigne modou mbay billahi tay la ko su dik waaw sepp sew waaw sepp sew maka mana dem maka mana dem maka mana dem sepp sew maka mana dem nan na ba mandi ku seug ma mandal nan na ba mandi ku seug ma mandal la neena dal di def ni nak di def dal ne ba ca kaw ne keur gi yeb di rir wa da na xeyne belle suma ragne ragne suma belle ragne dal def ni loxo bi ci dund nit ñi ne lu muy wax su lu ngon wax ha mo do bay ragne suma ragne wa belle suma ragne ay bay lolou mu tekki ragne suma belle suma belle ragne dan na moy man de dan ne belle suma ragne ragne suma belle ragne xam nga lu belle suma ragne xam ngeen lolof di wax belle belle mo lu tan bam set ñu ber ko neele demat ci lañ tan bam set ragne wat ci leneen belle wat ko ragne ko cheikh ibrahim neena mom la ba nopi nit ñi diko xé dan wax belle suma ragne ragne suma belle ragne ci yalla ni loxo eh te man ñu ko fekke ñomako wax de deggumako ci kenn bu kenn defene damay forato leer na waaw bay daoudou gueye bakhdas talibou cheikh ibrahim la ma ngi ñew de seigne dafa nuyu seigne cheikh fall baye gor seigne cheikh fall baye gor ne nañ ma wo munema luma la wax dama nan la sa mam cheikh neena daoud gueye mané fall munema nangam nema ndiaga masna mané daoud gueye manako fall munema lamb yalla aljuma lañ ko teug motax ñi nek fi yori téré du ci fuddan seen sikim
fekkew ni sax lamb yalla mune lamb yalla aju mo nagn ko teug gaaw mu xumbu lol diber lamb ja tass lu muy tekke xod na de lamb yalla aju mo nagn ko teug diber lamb ju xumbu lol gaaw lamb ju xumbu lol diber lamb ja tass ba lamb ja tassé dawdu gi mané ko fal mune ma yalla gërem na ma ñett yoon yonent bi gërem ma ñett yoon Señ Bamba gërëm ma ñett yoon kërok la raw bëtt raw xaj ah Daoud Guey li ngeen yor muy ay bëtt ak xem mënuma xam de man fama yalla tek raw na bëtt raw xel ah Abdanu kat daani daanu bay Daoud Guey bay wax ni daat na neexuleena waxtanal di doom bëggon na ma jall de te bay Daoud Guey daare Baghdad la doon tarbiya Cheikh Ibrahim ha kon dana ñew ci lool neena serigne ba nema fi ku fi ma ci joge da ngay am ngeureumal yalla dem waye kenn du fi joge di dem ci keneen xam nga dama len waxon ci ndjel ben gi ne dane gis na fu ma meuna jëm nañu deglu wat jang wolof ci waxe mu cheikh yow gis na feneen fu ma meuna jëm lool waxe mi la koko wax te mu yow dalay baye nga dem wallahi neena serigne ba ne ko fi ko fi ma ci joge da ngay dem am ngeureum cheikh ibrahima ko du da nga xeyon gis ma aduna bam daj ci aduna bam daj fulla moko ci eskay munako daw munako ko xeyon gis ko bu xeye ne la ma ngi dem loy la mun xana baye kenn mun ta wax ak mom newon na avocat yi te ngeen jangi cheikh ibrahima ak tiya ko ngeen pele del ñu baye jangale na matière yeb de ma ci rew la jang da nga xeyon gis wallahi munako waw munako nguma xey ne la ma ngi dem munako waw munako kon baxna fo djublu yalla na fi yow yalla djublu neena serigne ba ñaanal ma ñaanu njepite ah xanga magni bagn la massan beug ñaanal te beugal ni la wax ni ñaanaluñ la dañ la na wa baxna demal fo djublu yalla na fi yalla djublu way fal bax ji non te dañ la ñaanal cheikh ibrahima neena ndekati serigne bi xamul ni ismoulay lakh sam la ñaanam fama djem muy serigne bamba fal yiw yalla yeb dajé wallahi ke serigne touba neena ya ummu niri duwanu min kulli wi chat ku yalla ma sa geureum sa geureum jox nga mako yow sa bop ya waxu jox mo mune non la def and ak ñom jaar na nak ci ñeneen waye gis nga cheikh ibrahima bi mi dem ci serigne touba ñim andal cheikh ibrahima neena malaika yi ci aras ñu ngi tambalé di fête mara jall jangom ndax gis gi ma nar gis seigne bamba malaika yi ngi nan ndax jam ñep gindiku ki bu gisé ki ñep gindi neena malaika ya ngi tal kanu ci aras seigne jall da bay muneko tank buma sekk kanu tak ci aras dajé ñaari ponkal waw té dajé bi kat dajab bobu ku ne xam na ne alquran firndel nako wara jal seigne bi lal nako legi dajab khudar ak musa fagn dajé seigne touba dafa andi wat sunna khudar ak musa geet ya bokul fagn dajé ak la ca xew waw da am ko mo massa laaj nema seigne bu mat seigne moy kan manako moy ki cheikh ibra gis abdal min ibadina ataynahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman den cheikh fall baye gor mo manone njaga luy firi alquran manako xam xam munuma dedet alquran weso na xam xam law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytuhu khashian mutasaddian min khashyatillah wa tilka lamsal nadribuha linas la adam yatafakkarun alquran yi suma ko waccion ci montagne mu toj tasar kon alquran dara atunu ko de ñe fi nek di ciow ni rek ko wax mu na xala na ñem ci xala rek kessé wotandiku yalla ma sha Allah denga nonu le cheikh ibra def ba and ak ñom bay cheikh ndia da bay neenam man na la wax ci sin lay kat bammel bo xamne cheikh ibra romb nako ne seigne adama gay du ngeen ma may tuti kema romb joyami bari na de ma xettaliko ñu soko dem seigne bamba kon cheikh ibra kay woni seigne touba ko taxo lu jox
ta boba agagul ci seigne bi agagul ci seigne bi de gissago ko ci yoon wi batay ko nek ci bir bam waaw batay mu ngi ci yoon wi mu nga ci yoon wa di dem bi am mom de xajul ci carte générale bi ko xajul ci seigne bi man bu ngi waxe sank la ne pap cheikh mi dañ ko dey ñun fuñu dem kon xaju fi de xaju fi de man manam manam deg na ñom seigne modou mbay garmi nan xawma ki njabu gelem xajul ci ci pantere waaw waaw wa xajul ci wagn de djom cheikh ibrahim xajul ci fudul quartier général wallahi ndax fim nek ni man nagn koy waxtane ba dewen geej la te dina wax li tax mu nek geej seigne moulay bousso ko wax seigne moulay bousso neena cheikh ibrahim geej la ñu ne ko lutax muy geej mu ne geej gi moko labal ci bopam muy seigne touba deske seigne touba geej la seigne touba neena lil bahri khad wajhtu indal bahri mathan bihi qad sirtu mithla bahri lil bahri khad wajhtu indal bahri en cheikh fall bay gor neena ma luy firi alquran manako jang munuma dedet ak talibe munuma kula upp talibe mo la gëna deg alquran donte munuko jang xamna boko waxe nga gis ko ne walet fenan waye jang yent jangul won sallallahu alayhi wasallam nabi lu mi la jangul ha nabi lu mi la sallallahu alayhi wasallam te mo raw ñep tu ku yalla mësa bind mo la raw xam nga lutax dañ ko jangal ci jangalin wo xamne mom lañu jëk jangale non iqra bismi rabbika iqra bismi rabbika mom ci ismu rabbika lañ ko jangale motax bokut ak ñi jang ni sallallahu alayhi wasallam bu ko defé nak mu and ak ñom wax na jadna fofu ram koko te bammel ba wallahi ku ñu wax señ lay kan neena mo bammel diiw la won waaw cheikh rafal bammel yu mësa ram ñoñu non na bala ñu xamne duma kenn du man ñi seigne bamba defar yépp ñu dajal leen set armel yo xamne tej nañ ko timiriat ñu jël yaxi nga dom ci ngeen di xamne seen waji bokku ci de dedet né yaxi yax buma japp ne ki ci cieur sangam la néwon ci diiw domi diiw ak diiw allahu akbar nangami at la dund febar sangamako fi jëlé wala nangamako fi jëlé dal né ama bëggon seigne bamba né kenn ku ne lu man nako def dama nan yeen baye fallé and ak man nañ dem aljana te buñ jaar ci dé man nako di dox moko wax dé wallahi moko wax té man waxuma ay khurafat dé deug la ay mak ñu mu yar ño tok ñu wax ko ñu wax mako lay do ay daanu waw nonu nak la def and ak ñom néna ma joggi sama sëriñ bobu baye cheikh ndjay da baye néna ma mu and ak ñoñu jëm ci sëriñ bi né malaika yi di fét ci kaw aras néna bamay djub dëkk bi la gis sayyidina jibril mo ma malay jangal ak talib sayyidina jibril waaw dama ko wax fenn ben way nan bay xalé dal manako hadith sayyidina omar mokal ngo mané waaw manako xam nga hadith omar mané waaw manako sahaba yi dañ omar dané dano tak tok dand rasulullah yentou bi ken dawuko ñu cheikh ibrahim bam ñewé la né seigne bamba ken dootu ko ñu ñu né yefi daf lay andi té rasulullah bu ma san tok fi sa bay né lañuy tok comme soxla wola wax la lima lay wax nga del am ku ñew ko xamné gisunu ben mandar gi tukki ci mom té ken xamuko ci dëkk bi mu ñew hadith ba lu wax sukku jël ñaari beuti omam jakar lako rasulullah jël ñaari loxo yi tek ci luppu yi lutax omar netali walé lolu lutax omar netali walé koku nim toge ci kanam yonent bi di laaj yonent bi da guddu nak yonent bi diko ton waye lélé yonent bi wax mu ne ko wax nga deug sa bayina a ki di laaj te luñ wax mu xamné wax nañ deug xel yeb jaxaso mu laaj yonent bi lolou da guddou seen bi xamna bam ko laaje ba dem sallallahu alayhi wasallam ne xam ngeen ki di dem ñu ne dedet mu ne sayidina jibril mo ñewon di len jangal seen diine
sewru fa la waxat lool ne sayna jibril ma jangal ak talib te tok gi mu tok ci kanam yonente bi wacc ay beutam sigiwul xol ko neena mom la len jangal neena man jibril ma jangal ak talibé won ma nuñuy toge ci kaw kanamu serign wax ma nuñuy wax ak serign ala serign ci kaw talibé ci souf bak ci neena ak talibé fof la ko jang waaw moñu ko won nga xamne amna maqamam gis jibril bo ak segul ci seigne touba nonou nak te gis sayidina jibril rek ci maqama yu ko wé ngok ba nopi nak muy nit ko xamne multidimensionnel la xamone ngeen ne luñuy liggey ci aduna rek cheikh ibrahim man nako xamone ngeen lool mana musta xana bimu nekké mak waye musta santane ben liggey day jog rek def ko seigne fallou fall moy tawam bu gor Seigne Fallou Fall, bu don ci jamono yi dañ koy def ci ki instance yi gëna mag ci menuiserie Seigne Fallou Fall da na jël bant diko def no xamni ni dafa jaxalon ñep te kenn duko netali waye Seigne Fallou Fall mo jëk dem ci geeg gi tarbiya fa Seigne Bamba ba mu yewi te gaay yang koy bëgg occulter bañ mu feñ da mu jox ko Mohamedou Fall taawam ba mu liko talal talam ba Seigne Touba dem banako fallu kay delu ci sa baye xam nga li ñu xabol moy ak nangu mu nako waaw mu nako nit ñi dañ koy wut sonni ci lool yow may naala ko legi nak cheikh ibrahim daal di ñew nak seigne moussa kané bam ñewé mbacké bawal def né na wa kër gi bawal bool ak liggéey diko joxé manam bimu ñëwé jigen ñëpp liñ doon liggéey dañ ko bayé mo daan soxal jigen ni waaw waaw mo daan rotal jigen ni mo daan bojjal jigen ni mo la daan xambal seeni taal cey faal yendo liggéey fanane rot waaw waaw mu ne yendo liggéey fanane rot bala ginar ne kurkuret moko xewal dawul dox lay yendo liggéey fanane rot skay nonou nak la def bañu teye ko fa ay fan musoko gi serigne bi lolou ay ha ci mbacke kadior wa ci mbacke kadior lako fek musoko gi nak serigne bi serigne moussa kané ñaar fukki fan le mbir ma woor waye nak jëm ñewu fa ñaar fukki fan ya ginaaw gi serigne bi mo len laaj ndax am nga ko andal ñu ne ko waaw waaye dégg nga serigne bi sax wax na ci waxi wolof yu xorom nee na kii xobu xël la xamul xajul ci gémmiñu tef maanaam xobu xël xajul ci gémmiñu tef xël garab googu Modou Mbaye gar mi xam na ko xël ana Modou Mbaye maa ngi lay dégg waaw góor waay maanaam Aladji Ndiag ah nekkatuma mbay ndeysaan toog rek waaye nekkatuma deng nga mun len xobu xel la xajul ci gemmiñu tef bobu dañ ko bëggoon def ab talib waye bamu gisé ak mom nak xamna né loolu benen ki la dañ ci mëna jall waye ci gattal fi la jaar ba gis señ jotay ba kay xana nga dem ci jotay ba rek lañu waxante waaw loolu kon ci la loolu nak moy mbir ma nak yeena ngi soko jog nak ci le clou de la soirée bamu gisante ak seigne touba ciowli ciowli bañu gisé nak la yef yi ñew nak ke la lepp xew waye nak nu ne netalé nañ ko ni waye li seigne bassirou wax baye cheikh muntaha ni mo gëna wër de deug la seigne bassirou ak manduga seigne bassirou ak jégué yalla gi cey man ma gis fu seigne touba bind ne seigne bassirou min akabiri awliya ilahi la neena buñ ko doon firi ci wal france ministre d'état la ci yalla du jaar ci premier ministre lum soxla yalla la koy wax direct lolou ñep xamal nañ ko ci yoonu mouride cheikh basirou mbacke la ilaha illallah ku ma sa jaxle ci aduna amna ko xamne ki dafa dem ci serignam bako daan setal duma tudd turum señ bi ne ko sa dom sangam bu demul kasso dana dem sa war sa borom wan na mako dara munu ci jaas ci mom mu koy jaxle ne ko waaw nu may def koko ne ko seigne bassirou rek ci man dara ah gay buñu massa jaxlé ci mom lañuy dem dé cheikh muntaha mi seigne bassirou ñi xam yoonu mourid xam nañ li ma wax
waye bam ko yo noté Seigne Bassirou comme ki may wax xamna mu ngoy dégg fimné Seigne Bassirou bam noppé ci mom dako né du dem kasso du dem sawar yalla rusna ma ci Seigne Bassirou rek nga daan yott nit né ko ak ki di aw fanam la bëgg mu gudd Seigne Modlem Diop dagana dako né sama dom ji dama bëgg mu gudd fan mu nako na ko laaj suñu borom wallahi ba ya xa dagana Seigne Bassirou mbacké baye Cheikh Mountaha wa Bassirou Fatoumou Mam néna ba Seigne Modlem ñëwé nako loolu yalla wax mu na néna sa dom ji gatt fanam dako dogal dogu ci dako dogal dogu ci xam nga ñi xaméwul dogalu yalla xaméwñu ko bay xamé lu yalla dogal dogu ci ndekete kat lu yalla dogal dogu ci ku ci jëm dara dem da ngay am problème waye lu yalla dogal te dogu ci nak ku ko xamé man nga cey ñaan lela nga gis señ bu teju duggu xalwa dedi ñu jël ko fa rop ko da fekk lu yalla dogal dogu ci mëna de ci ñaan deug la yalla ne ko kayew ci yalla convocation lañ lay daal di jox lay ñaga mi han mani bilay ñaga mi ni xalé yi wax ñaga mi ah ba ñaga ndur du la deug wallay han legi nak bam ñëwé bam ñëw ci señ bi Seigne Bassirou dañu hakka aliyé mouridouhol kabir motax ku bëgg soufel Cheikh Ibrahim ya ci def Seigne Touba mo ne ko yaay mourid bu mag bi wa Seigne Bassirou ne hakka netlinama kan la netli mo ne aliyé man ñu ne ko kan mo la netli mo ne mouridouhol kabir mourid bu mag ñu ne ko num tuddu mo ne a Cheikh Ibrahim Fall ñu ne ko lum doon mo ne wahu min fursani niyyati til wa cheikhi apputla allah akbar néna bu doon course la fas yi gën ci fas yi ñu leen di wax ras néna Cheikh Ibrahim mom la fas yi raw rek néna koku la Cheikh Ibrahim boko doon misal néna fas wowu la wowu gawru yene la ci top serignam munako inna awwaluma ahadtu alayhi cheikh min al-ahdi wal bay'ah xam nga li gëna wor toujours ma wax ko nañuy dem ci lu woor baye khurafat yek netli yek dako ni ni munako na li Seigne Bassirou ne Cheikh Ibrahim nenam te mang ci menen baaxal xadim mo gëna woor de gaay te kat fi ni fi la lepp ne ana awaluma ahadtu alayhi cheikh min al ahdi wal bay'ah Seigne Bassirou bama jikke ak dajje ak sa baye di jeblu ci mom di fassante ak mom ko lori nit ñi xamuñu ne ñaari france yoy yoonu mourid ñaari parti la jeblu kesse doyu jeblu ak fas colleur la lolou de bëggon nañu leer waaw da wara leer de waaw jeblu bo fasul colleur bo gisutul koku noy def dem sa yoon wallahi waaye bo fasé colleur do fa juk mu dedet waye donte def nañ ci yow lo xamne dara muntu la yaxal waye sa couleur do la may ngay fene nga jëm fa valeur bo topé nitu yalla top ko ni nga wara topé bu fu wacce ku matul sax nga moteliko ngeen and dox xam nga lutax Cheikh Ibrahim neena Cheikh Ibrahim xam yoon wi neena am mourid fu mu sukké jëblu ci serignam yalla day set martaba ba talibé bi tollu mu yéggal fofu serignu mu commencé fa di dem déggu len li ma wax pap cheikh déng li ma wax bonus sax la ci comprendre bonus waaw kay mu ngop néna ndekete bo djeblu dafa am secret yu ci né cheikh ibrahim ko xam promotion la néna bo djeblu ci nit nga upp ko martaba néna fi sa ci lañ koy jox martaba bi nga yor fa lay tambalé jëm kaw promotion talibé wa seigne modou mamoun mbacké mu daru salam seigne talibé bu mag bi Seigne Mor Fass baxu kër bu mi djeblu Seigne Mour Mamoun lum ko wax da ko ne mbacke teudal na la ku yaakar Dar es Salaam beutam bangi ci man sama beute ngi ci mom lu war ci mom dana ko def lol la lay jëk jox adiyé so ko djeblu ak talibé ci xande Seigne Mour Mamoun lol la wax Seigne Mour Mamoun nako doyen war Dar es Salaam ko ko Seigne Touba ko yar waye bu dan jox adiya boyetu almet la ci boole Seigne Fallu nako li nak Sayyidina Muhammadul Ma'mun li nak
mune ko dama la bëgg wax ne boko talone tam mootel lene batay non la ko salaam ak ne jëfëndiko ko laaya almet bango tal ko legi nga xol kon ak talube valeur la de cheikh ibrahim lim ñu jangal ne mune ko kon ñaar la al ahd wal bay'a ahd moy lan moy fas coloré mo ngi ci alcorane wa awfu bil ahdi innal ahda kana masula cheikh ibrahim ne mom la jikandi de jeguma jog jeblu de dama ko ne dama fas ak yow coloré te xam nga coloré lu koy dundal ngor Cheikh Fall Baye gor nenañu ngor li ngeen bëgg jafé ngor rek jafé wallahi nek ku goré am li nga bëgg ci yalla te coloré ku goré rek koy am nak lu jafé ci jamono Cheikh Ibrahim nena coloré la lu jëk jangal gaay nañ dox fofu jëk ci ni nit ñaké coloré fim nek ni ndax dañu joggé ci société de masse dem ci société bo xamné individualisme rek kay dox moy suñu jamono mo nek ci jamono fi kenn ku ne sa bop rek la ñor color ne ñorul la dara ñorul la deug la de waaw fo nek yaangi calculer sa intérêt bop individualisme bobu luñ dal moñu dal te bañuy dund société de masse lañu amone valeur waaw individualisme bobu motax color amatul danger la ndax individualisme munta am color di am nañu waxante deug aduna bepp ak ñuy deug premier échec ko amul color nak do am yalla ci te ku yalla jox ab color nga sagane ko kana mas'ula deug la sun borom neena gis nga color yi ngeen di fowé bu yowal xéme mo neen di téy ëlëk ci yalla kenn ku ne dana la laaj an ki nga colorenté won su ngeen mujjé motax cheikh ibrahim diallo le coloreum bané seigne bamba dina la liguel ba sama bamel di la liguel té color gogou moy dox batay xamné am color ci cheikh ibrahim motax lolu duma ci add cheikh moustapha mbacké bako touba bi né nangam turu kan lañ ci def cheikh moudou moustapha mbacké ci yow nga mune def leen ci turu cheikh ibrahim touba bi né ko ma gis la ki buñ ci défé turum wa kërëm xeyna ñoko mom na muneko da nga xamul ki ak wa kërëm ki mok wa kërëm ba bës pinchu duñu bëgg mom dara ko leen mom rek lañu bëgg motax ñu tëgg yaanuy mom yaanuy mom buñuy dund ak buñuy dé dund amon bañu tëgg waaw yaanuy mom Allah ngor la ilaha illallah la ilaha illallah kar legui dañ ko soppi ba lu ne duggu na ci waye ni lañ dan ci kër jamono cheikh ibrahim ak yenen dajje mo taxone mo bëgg ñu and leen dajju kër cheikh ibrahim yu jëk yi mo tax mo wo ñi ba ngeen xam sérieux bi nekkon ci ci kër xam nga ne li fuñ ko tudde kenn du yëngatu kenn du tala fecc kenn du wadde del kenn du wangé waaw du deggen ko
nu daj bi tuddu hein régalier non la tuddu naka régalier andut ak ndagar wala kon ah waw régalier la tuddu daj yoy dana am yenen daj ñu dajjar dañu bëgg tay plateau bi nit ñi xam cheikh ibra deug deug ta bay tiaxani ku nek nak ni ngay secret ya xam waye da am ñu ko don tuddu le yalla de nit tuddu na yalla ci kanam cheikh serif assad seigne assad ne tullu parentère bi diko xol mu bëgg lu neex seigne assad mu ne ko serifo ay dara seigne assad ne ko togn nga ma de yegal nga ma ba ci kaw nga bayima ma xawer ah yobbu won nga ma ci yalla fu kawé de waaw mu ngok turu yalla la ilaha illallah day yegal goor cheikh ibrahim ne day sombu goor ci yalla Allah kon bama jekke dajek seigne bamba seigne bassirou lay waxal de di jayante ak mom di fassante ak mom kolore kolore gi man na don waxtanu bopam kolore cheikh ibra xana xama buñ ko defon tem tay duñ fi jog mo am kolore fal te mom la nit ñi ñak nak ko gis doxalatul kolore kon ben jangale nga bo xane fofu le cheikh ibra jekke damé pion nit ñi ñak kolore kenn ku nek li nga gëna yitté wo moy kala def ginaaw yalla la nga doon ba nga doon li nga doon bala nga am jamm xex ko ba du doon dara lepp ci nit ñi lay wax nak am na ñoom coloré ba légui waxuma généralité la ma bëgg ñu joggé ci jotaay bi xamné dañoo bëgg jàngalef cheikh ibra té bay al ahdu la jëk wax dañ am coloré nit ñi nañ fas coloré té am coloré moy taxa am dara de ko amul coloré du muju fen kon yalla nañu yalla boole ci ñi jang coloré namb ko ci cheikh allahumma amin allahumma amin waaw mune wal bay hati ak jayante gi nak jayante gi soko ñew ndek jebal lu dis la doomi seigne touba lay waxal ni de nako ñepp jël li archive la du hadith seigne bassirou lay waxal ñeneen ñi nak deg ngeen fu ne ñu neen ñi la jébul waye xam nga ne la señ cheikh ibra wax señ bassirou mo gëna wër ci lu nit mëna japp ba nopp mu bind ko ci téré mëna nu baxal xadir li may wax bo démé fo fekk ko mu ne ko bima fas de coloré di jafé dama ko fas ak señ bamba li jaayante di jafé dama jaayante ak mom xam ngeen lu jaayante allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah na ma anfaqo man nan wala asad wa legi faluhum ajruhum baxna dal señ bi neexna waxtan la kat señ bi ab señ la kat borom xam xam waaw wote bi du asad borom bakke waaw waaw allazina yunfiquna amwaluhum fi sabilillah benena ngok sirran wa alaniyata walazina amanu wa hajaru wa jahidu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallahi ulaika humul faizun lazina amanu gay gem cheikh ibra dafa andi sunna yu kawé yi gay wax xam nga ko defene sunna yi rek la njumte la sunna dafa am yu kawé am yu yem am yu ci souf nit ñi nak bi ci souf lañu né di bëgg reey nit cheikh ibra nak sunna ya gëna kawé ci nitu yalla yi mom lay doxal lazina amanu mu andi gem wa hajaru ñu gaday cheikh ibra gaday leppam wa jahidu fi sabilillah ñu xex ci yoonu yalla bi am walihim ci sen alal wa anfusuhum ak sen bakkan sun borom neena ñoñu ahsamu darajatan indallah ñoñu bu len len def morom ño gëna kawé daraja ci yalla don ne ko sahaba ya cheikh mustafa mbacke dal ne ki de mok wa keureum dañuy bëgg ku leen mom ba bis penc duñu bëgg mom dara cheikh ibra jaayante nak daadi wax kaddu go xamne moko massa wax nit ci yalla ndax di ngeen degg ci kanam li tax sax mu am njabot waye seigne touba da ko non li nga bëgg njabot sax du ci am do am dom keur cheikh ibra fall mbar mu reey keur sax do ko am dana ñew ci bir ay lol de ko waxon sa serigne fimne ma bëggon nga sukk ci nit rek
mun la aduna do fi am dara dang ko non waaw waye bobu la lay geejji doto ma gis kay lay badju fal mom rek le seigne touba ne do fi am dara ci aduna munako ay ca moma gëna motax kess karu be seigne touba ne wuti len ay soxna munu yef yaangi bëgg neex ndike soxna ci la musko ci boole da jappon na du am kër du am njabot du am dara té dina len wax fim ko wax mu ngi fi ci bir seigne bassirou lako wax gis nga ñeebal gi rek doyna émission pap cheikh ñeebal gi doyna émission xamo buñ ko tojé doyna émission muneko khultu lahu inni lam yukhrijni min bayti ila talabu shaykhin muwassilin ajiddu min halihi nur haqqin tandafi amamahu zulumatul khalqi wa tanjali bihi ayatul haqq nga serigne bo dem ci kanama wax ko li danan ki wo len ko waxtan ak mom werul ndax serigne bi du xam li ng koy wax kuñ ko wax kudul cheikh ibrahim mu no ko wax ab serigne te serigne boko wax kudul serigne touba danan la man nga dem ba benen tojal ñuko ci wolof akay inni cheikh ibrahim neena serigne bassirou man mi di wax ak yow man mi dama ne serigne touba lam yukhrij ni min bayti ila talab cheikh manam gennuma sama keur nde ak sama keur bay lu dul wut serigne waye nak mu wassilin waxuma koy ciow rek de ko ag tay agale hop ko ag tay agale ma bëggon ñu bari nga na len damay jëblu bëgg nga agale ma dañ na defal ni gaay rek mom yëf yi mom ñun ñofa yam seigne fallu mbacke mu bax na lay amna bes ci woyef ga mu bëgg nax nit ñi dal na bu ngeen demé né len serif assan ñun ñepp yam way bay gañangi rek lañ man yamal qiyam ñepp dajé ñu né señ baba gañangi ñun ñepp lool lañ man kenn manul dara ndeké day neub ci talibé ñu ñoo wax ko señ assan mu na yow len naxna len fa yonenti talé sen bop ku fa tal gañi banan bay gañangi wajé na ah ko xamné ku ne sa bop ngay tal yow mu yaqulu jami'u rusuli wal kurama wallahi nafsi si wal muntaha muktar ba ni tam ñepp na nafsi bis pinch ko gis dana way fuma jëm bam dess rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kulluhum nafsi ahmaduna ya qul ummati yarham khayran man rahima waaw ci ah cheikh ibrahim da wax nan dom buñ démé ba ag ci ku ngeen ne yaw mu ne du man bu boba yeen ñima yaakar ne len ma yaw man len mana mu ne gennuma keur sama keur ndey sama keur bay luddul serigne bu mat serigne bu ag tay agale kon condition bob mo ci dekk de ko lu mën ta agale te agut bu serigne gay ni ñu waxante deug tay de li cheikh ibrahim fondement moy yoon neena luma dawul def luñ ko ci boole boole du ci luma da def luñ ko ci genn ci la bu ne ba ci kanam nak lu ne dana nuyu yoonu serigne bamba lepp nuyu na nak tambalé guñu lepp nuyu na lepp nuyu na dé la xeyma ba kon cheikhine muwassilin la wax serigne bamba serigne bamba tek xamna né mom lay wax waye nak ndeki cheikh ibrahim mom lum wax nim ko xamé da ëpp mu daldi andi tassaw fam tambalé ba fam yëm ajiddu min halihi nur haqqin serigne bobu dana fekk ci bir batinam leeru deug leer go xamne haq rek la serigne bobu du dox ci ludul haq xana xam loone mes na ñew ci serigne touba ne ko bi mi soga jëbul ne ko serigne bamba wonal nit ñi jukko rasulullah sallallahu alaihi wasallam bañu xam moy kan ma liggey lo leen ñu taxé deegal ma ji wax wonal nit ñi jukko rasulullah ma liggey lo leen ñu taxé té serigne bamba loolu bu doon waxtaan bi benen waxtan buñ ko defal bam wax len seigne bamba jikko rasulullah sallallahu alaihi wasallam nim ko def mali hadha rasul yaqulu ta'am wa yamshi fi al-aswaq lawla unzila ilayhi marakun fayakun ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa khala zalimuna in tatbi'una ila rajulin nasura tabaxani bay fali janguñu te cheikh ibrahim neena al-qur'an seigne bamba man lako jox na te na len wax fim ko ko joxe motax seigne modou aminta
ak seigne cheikh fall baye gour ak seigne bass fall alcorane ak seigne gundam seigne mbacke fall sank sax tuduma wa keur seigne mbacke fall mang koy djeglu ñoñu niñu melone ci alcorane man mako séré ba waxé ñuy xeb baye fall seigne cheikh fall baye gour da nan talal tankam yi ni ma diko bëss bu bërset mu tambalé bakara di jang ba ci digi mu wulbeutiko ci lal bi bam yag mu jaxanaat jang ba ca jeexlu ba mu jog tok muy fajar te du ko gis aw aw te yalla deysan tok na ci kanamam ni setu cheikh ibra rek la seigne cheikh fall baye gor tok na ci kanamam ni mu jekki jekki gem ni ba ca de may ma tok mak mom rek ka tok mune mu xippi ne ma njaga yaangi tok mané ko mune ma bi may nelaw legi deg nga may wax mané ko dedet fall deguma dara mune ah sama serigne bama don jangal nak serigne modominte momo feñu fi legi serigne ibrahima mbay nema cheikh yaangi top cheikh yu ba jangato alcorane ndax mokal nga ko nang ko mokalen mané ko teyel ma fo la neex ma tari ci gind kat neena mune ma taril ma suratul rahdi mune ma njaga fi ma tok tarina fi rahdi bamu jeex ci nelaw yu ma soga yow moy alif lam mim re ah te lolou yombul de dedet gënt tari rahdi bam jeex ah dama ci gaay na xala xamuñu sax lolou gënt tari saru tol non bam jeex ci nelaw te yewoo ah man nga gënt tari l'ikhlas nak limi am am doole ay gatt na hmm gattul te yombul ah gattul yombul de motax daana ma wax naan kuma la ne man na alcorane man na kuma la ne manul manul ndax borom alquran nako jox alquran mako jox alquran bam mo ne malakani alquran tamlikan yadu bi annani khillun wa hibbun wa khadim wa khadim bakki jeri jef waw munako nuru haqqin luy nuru haqqin nuru haqqin mo doy war bat bobu cheikh ibrahim ko jikko wax seigne touba min leru deug leru deug nga xamne sa jëm dar ludul yalla du ci rax allahu akbar ah la ilaha illallah motax seigne touba su doon waxtan wi ci mom la danañ jogé nak danañ xamné lan motax muy nuru haqqin motax cheikh ibrahim wax ko nuru haqqin la ko wax waye nuru haqqin cheikh ibrahim lum wax do ko faram faccé luy nuru haqqin mune tan dafi'u amamahu zulumatul khalqi moy lèr go xamné kuko yor lu nit ñi tilim tilim luñu lendem lendem nga for leen delo leen yalla ah ko xamne ki sey tilim tilim ala jaxal noy fote ken man ngay fote ken mota ben way neena gayne fatma ndaysan man de mbacke dama gis yeen lu ngeen tere nit leela mu bayiko leela du ko bayyi te seigne bamba lu mu tere nit mu bayiko mag ñi xam nañ lolu xamone ngeen ne seigne touba comme ne bayal nangam dang koy bay waye waron nañ laaj lu tax seigne jambaake ne ko don fay gis ku melni seigne touba munako tuup na ko munako xam nga num daan téré munako loolu la waron jëk laaj de munako bala lay téré dar day wax yalla ki na bay nangam ba yalla ne ko dana ko baye mu téré lako aske nga diglé téré ko gis muy ciow fi bo mënul li waro diglé waro téré dédét dox digënté nit ak li ngui koy téré kuku mënul bayyi téré yi te xamné yow sax bayyi wo li ngay téré dëgg la dé lolu moy nuru haqqin tan dafiu alam amamu zulmatul khalq dal ci tek lo xamne wa tan jali bihi ayatul haqq hop munako kemanu deug yi yonenti defon yep te sun mam adama ak awliya yep lañ defon ben serigne lay wut bo xamne dana ko def mom kenn de serigne bobu de lay wër lolu nak mom ko ko wax ku dul cheikh ibra xamoko sax ba diko wax kuñ ko wax suñu seigne bamba dam ko nan la ngay wax waat ko ma deg ba xam xawma li nga wax kat deug la wa ci patchu li jang koy deglu rek ba nopi cheikh ibra tek ci lo xamne fa la dogu mané yem ci aduna law lam ajid ahadan mimman hadhihi sifatuhu illa khabruhu la balagni sitru niyati fihi amali
Allahu akbar mu ngi cheikh ibrahim fit mu ngi jakarlo ak seigne touba ne ko su fekenteene melo yi gisumako ci yow kon nga xamne mom mom wourul jëm sifa lay wër wa mom sifa lay wër de cheikh ibrahim neena melo la doon wër wouruma ay nit ni degg la diwako jur ak yoy neena wouruma lol de cheikh ibrahim wourul ay ki de sifa la wax mune seigne touba xolako am fitu jakarlo ak seigne touba ne ko li ma wax bu fekke nekul ci yow gisuma yit ko am melo yi damay wëri xabro man nam faako way fofu lolo gëna graw loy def ci xabru ba nit ko fi joge mune dana ne ci xabru ba di liggey ba lañ waxante won am ci pass pass waaw ci pass passam rek la balax ni sit ko niyeti fi am men ne pass pass man na may nit lu ne man na may lu ne waye seigne touba wax ko lo xamne li lolou yobou na fitu ku ne emi ubayhuka ala an la ukhsa min dunya cheikh ibrahim sax may wax batay ne ko mangi jayante ak yow mbacke degal lolou fit wo mu am ala an la ukhsa min dunya bi sha'ratin gis nga ben pep karaw karaw nim touté bul mako jox ci adun buguma mata seigne touba ne ah yoro fala gore dako massa won ak yoro fal sa borom neena lo gisati ya ko mom ba martaba da ngeen ko massa gis le so beut tegoti rek ya ko mom le so beut tegoti ya ko mom muneko mbacke wolbeutil ma sama mbari beut bu buma gisati ludul yow allah akbar wa jang nonu buma gisati ludul yow buma gisati ludul yow far sax nak seigne bamba rek la beug am wa mu ngok mu jeex wa ñun teñu arrêté émission bi cheikh ibrahim teñu ko arrêté bay ñaga ah dédé ëpp na dé yaa ñu bëgg ray aw buguma am dara da ngay xol kuy jaayante nonu ci yalla wax nek waxul sax yalla buma fi jox kaasu ndox karaw la wax ben pep karaw bi sha'ratin mom may wax batay de dal ni seigne touba innama hammi allah wa darul akhirati ben yitte la am yalla ak allah soxlo mu ci aduna dara mota seigne touba mas nako ni yow rafal aduna bu baxon ma jox lako lim bon tax joxuma lako tay hay jamono way ñune lutax cheikh ibrahim ginaaw gi way lol dañ ci ñew khala fa khala lahu cheikhna cheikhuna radiyallahu anhu deglu len nak bi dialectique deglu len philosophie bi deglu len serigne talibi nim doye war ci ni ngi koy jange ci seigne touba ak cheikh ibrahim muneko lawlam ajit min asarihi sallallahu alayhi wa sallam ila manzari hadhihi an-nujum was-samaa'i allazi tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kana yanzuru ilayha la washiqtu bi anna niyyati wa mahabbati kafilatan li qada' al-hajj واللخص باليد عن سابقة الحسنى من الله تعالى لمن رزقه الإيمان به والحب فيه بي واخ كين موسكو واخ ديكتي شيخ ابرا ديكتي شيخ ابرا الاستخاره سيدنا توبا لا دا فك سيدنا توبا دي ام لوموي لاج ديغام اك بروم دان نكو مان مي دي واخ يو كون ديكتي نون لا لو لم اجد من اثاره صلى الله عليه وسلم ila manzar hazihi nujum suma donnon ci yonent bi ludul di gis bidew yi mu dan xol dem woor ma ne dana xol bidew yi rek dana ma woor ne ci jeklek yalla gu jekk ga dana am lima bëgg motax mu ne yu sayyiru ni kal alis wa sahbi sarmata wa li khada sirran ghaba an ghayri mu khat kuntu sa khurbin wa khat kuntu sa nay mu ne mako sori won yonent bi way mu jina ma sutruk ci mom yi seyuri ni mu jappé na kal ali wa sahbi sarmadan ma mel ni njabotam la ak sahaba ma andak yi seyuri ni kal ali wa sahbi sarmadan moko bind hein munako lolou rek dana ma doy ci fajj sama aajo dal ne ko ala anni ubayhu alam tisali wajti nabi wa tarqiyati alhimmati ila allah yebrafal ma ngi jaayante yow luma la digal nang ko def
luma la téré nang ko baye waye nak sey yene bu mu yemati fenn sey yitte bu mu yemati fenn ci yalla mata ndeysan amna ku seigne touba masne lo beug mu nako melni yibra fall duma wax turum nak ba jamono da naxare waxe communication yo bare din ko wotandiko leleen gis ku bind ab téré amna ko fi bindon nan fatiha mo jitu yonte bi waye liñ ko ci wax defena da faatu sax dina ndeysan wallahi mo tax ko xamul communication xamono noy wax xulu de nga massa wax lo xamanteni li de nga defena deug nga ci djublu waye tej nga sa bop kasso bu yag te doto genn moy natou bima wax sank seigne mamour rek deug la natou ko wessu ta lolu cheikh ibra rek lay won nako ndax cheikh ibra dane won bala nga wax xamal li ngay wax waaw kay xam fi ngi koy waxe xam ñi ngay waxal tek ca mana waxit ñu wax lool bok giro bi xam nga yoy da bok ci ñu waron genn ci mom yim waxon ne lolu da fay dimbali ñep waaw li seigne bi wax lool la waaw motax xam li ngay wax xam ni ngay waxe ah baxna de dagla munako wa tarqiyatil himmati lillah sayyina bum yam fenn ci yalla motax koko bam ne seigne bi melni ibra fall la beug seigne bi nako lolu fatna ibra fall daf ma recc sanni nako fo xamne bu fa xawé ko won bu bis pinc du lal su allahu akbar seigne bi nak tek ci li nga xane nak mom lañu ragal ñun ñep mu ne ko wala tarjumini gharisan yuzilluka fadlan an ahlin wa an darin bul yaakar ci man mbar mu lay keral waxuma la ngay am dom ak keur ginaaw gi ñu laaj ma laaj mag ñu neele kon cheikh ibrahim lu tax mu am keur ginaaw gi amé dom mam saliw neena ci sama wërseuk la amé lepp waye wërseugam ñewul ci aduna mam saliw fall xamone ngeen ne cheikh ibrahim am wërseugam ñewul ci aduna ram ñewul fi ak liñ koy jiñ yépp ci alal ak liñ koy jiñ té kat mo oppon alal ci aduna waye néna wërsegum wërsegum mam salim ak titre foncier yuñ koy jiñ fi dakar ak wax yépp néna wërsegum ñewul ci aduna xam ngeen lutax dako né wala ana inni ubayko ala anna uqsa min dunya bi sa'arati soxlo lu tolné karaw karaw soxlo mako fi tolné cionkoro kawar kon da ngay mëna calculer lim am ndax misalum karaw la ci lim am fofu la wax gi ne xam nga nit amu deg dafa bax deg la misalum karaw ndax amna ko ci aduna seigne touba fayé ko ko dara mbiram yépp ëllëg ko taxa jog han mané mbiram yépp ëllëg ko taxa ëllëg ko taxa jog liñu gis misal la rek ngop motax soxna su gawal mbacké néna yowmal khiyam ñun doomi seigne touba bala ñuy fay kenn fay xexew ñoyé ndax yeen ñi sax ku ci defone sa baye nim def sunu baye lo am jox kon ñun ñëpp de li ñu am dañ ko fay jëk soko fay kenn motax seigne fallu tuddé ko soror bi lolu histoire la xam nga alhaji fallu kenn la seigne fallu cheikh ibra seen digënté sorina de lol xana kon cheikh ibra rawna joju seigne touba waxon ngo raw na cheikh ibra dama tek fama yalla tek fama yalla tek waw té foko yalla tek lolou fofu la ciow li ne li ka ko xam bako fay tek ah mu ngok ak leneen ko tek waaw lolou motax kon defena ne lolou moy njebal gi bu ko defé buñ amé yenen question ñu gatt parce que xamna na lolou bay jaa batay ñu ci introduction bi fadi wil xamna né benen question bi tamit question bu yittel jamono la moy liko dal dal ñu bari ñu jamono del ak solo suñu am ci suñu dundu ñun moy réré gi nu mu mëna nekké niñ ko niko ñu bari umpelé lool moy bu ñëk bi benen bi moy nan la mëna nekk njëriñ tay ci liñ tuddé idéologie ci liñ tuddé pensée ci walu économie ci walu social ci walu dundin ndax aduna tay ñaari ko sonal bokku na ci crise identitaire wax nga ko légui waaw moy kuma don man may kan benen bi moy la problématique du vivre ensemble nan lañuy def wouté ay paspas wouté ay gissine té penc mi liñu sékk mëna mucc ñaari borom xam xam bind ci yo xamanteni tam ay réponse la muy Huntington mu ne choc des civilisations
ce rapport de force lay nek benen bi moy Francis Fukuyama mune la fin de l'histoire tay ji Cheikh Ibrahim boko done replacer ci textualisation ak contextualisation pour mu nek une solution ci problématique yi nan nga koy dengue wa kay jeur jeuf xam nga lay taxone banale na nga ñew jëm xam na na fi ne ñep xam nañ lay taxone ma xawmako waye mané na ñew ci émission ndaysan wa ndax laaj yi ñu wara laaj dafa am manam umple gi luko waral dafa bari umple gi dafa bari torop sax sir bu waxtan wi ri lol yaatu lol te sank dama andi ay baat wax ne dom adamay dafa am lu len dal moy dañuy inventer di déformer di juger liñu inventer luñu xamul dara ñu invente gisso Sénégal ko fi faatu sax ñu na ngamako re yalla reyatul amatul Sénégal so yalla di re Sénégal gi ñu nek defé nañ ñu ñoo gëna am tawhid ci aduna wallahi way seenu ñu tawhid sax dédé dama am sama xarit bu baax bu ma sa nelaw ma ñew buntu kërëm ñu ne ma yobbu nañ ko ci jakka ja ma dugg ci auto bi dem ben way ne ma señ bi yobale ma way ma dem jakka ja nga jëm fi ñu yobbu saway ma ne ko waw mu da dugg ci gina auto bi ne wa ndaysan mustafa dafa bëggon ngato ngato bu tax rek mu téla dem ngato rek la bëggon ma ne ko ngato man na fay jëlé kenn xam nga koku ñak lu wax ngato ko ñak taw yi motax yalla di fi jëlé ni mëna ngato ko fi jëlé do bëggon ngato ngato ko ray karof nak la waru ngato da nga may xolal leer ñak tawhid biñu nekké té luñu gis inventé dakina ko ray deng nga di inventé luñu xamul ci yalla dafa dal nit ñi ci Cheikh Ibra té xam nga boy xam dara da ngay dem famu soso source ak ñako doon nga xam ko ci ñom waye do ko xamé ci mbedd mi ko bëgg xam da ngay dem famu samp ak famu soso mo gën dégg na xam ko waye do dajé nit ci mbedd mi na xolo bay fal xolo wa kër Cheikh Ibra yi té koku xamul Cheikh Ibra xamuko sékkuñu dara xam nga inventé nga lo xamné yow xamo sax li nga wax té fekk wa kër Cheikh Ibra ñom fa ñu neddu fofu dé té Cheikh Ibra li ëpp ci ñi tuddo melo té doonu ñu dara ci mom ci lañ koy atté sénégalais ñoo wër genn fofu d'abord dina la wax nak li tax loolu am ñun dañu am benn jikko dañuy inventer ñun ñëpp li ëpp ci ñun dañuy inventer li ëpp ci ñun dañuy déformer Seigne Touba da ko ne woral mu wor lo xar yek bay yek nak yek ne kenn dootul dok fek Seigne Bamba neewul ndogu len kenn dootul dok neena ñu dem nako yoro fal kat wa kërëm ma ngay xam jur ga ngay dé lire ya sax tak na seeni gemmiñ ne buñu lek Seigne bi ne kon neena ko na dok mu ne kon dok na ba faaw kon dok na ba faaw wa da ngeen di xol ñaka fayda gog wax yu ñaka teggu ci yoon yoy motax Seigne Soye bu fal mu bax ma kérok ba mu démé séti ben way waji ne ko Seigne Diaga Diop kat neena Cheikh Ibrahim dawul yek ci garab di daam na addi Seigne Bam mama jëm Seigne Soye bu fal seut doom Seigne Mohamed Mustapha mu ne ko yow yabo Diaga Diop man nga yeb ak mu tol ne man ganna ma sa mam ci kaw garab yi la am xawi ko ak ñu na addi Seigne Bam mama jëm te xana xamo Cheikh Ibrahim bu yegoon ci garab ne addi Seigne Bam mama jëm mourid bu xawé ko wul ci kaw garab do am ngeureumal yalla ndax lum def moy yoon wa ndax lim def moy yoon wa bari na luñ koy wax lo xamanteni li bu ko defon ku ko deful do am ngeur te lol du nité kon dañu mëna juger nañ wattandiku ñun wa Sénégal mëna juger te amo ben argument ci ki ngay juger ak ki ngay wax xamaloko dara lolou sax dal nañu bari ci islam dal ñu bari ci serigne touba dal ñu bari ci cheikh ibra deug la di juger lo xamne xamo ci dara di inventer di déformer tawma shayhina ila bima alimna lolou nak dafa am lu ko jur ma ngi ñew pour socialement ñu xam ci walu société lan mo and lool leg leg pauvreté intellectuelle mo koy jur
ndax ko pauvre intellectuellement moy inventé moy déformé moy jugé té du xam culture waaw ñak culture moy def lolu ci nit ko am xam xam lo gis dang koy chambar top ko bam seuf nga am ci ay firndi wir soga né nangam la deng nga dafa am luñu tam tam luñu wax tamé pauvreté morale Sénégal dañu commencé di dugg ci pauvreté morale metti lu neex way moralité la ken souraletul jugement ci li ngay def manam bo amé morale sax dañuy defé ni wërou fofu la ñuy jëkka tek né mom wërul ndax morale bi nga am té morale mënon nañ ci waxtaan ah oui dafa am pauvreté morale dafa am pauvreté intellectuelle am pauvreté spirituelle am spirituellement ñu bari dañu pauvre xamuñ ci yalla dara ba nopi ko wax ñu wax sa mbir né lool yalla duko def yalla du def nangam ak yalla bu doon def nangam nangam kenn ku ne di wax lima ben way waxon néma dafa am ben way bu mu gis mu yor wotiram di dawal saretam néna waji dawal saretam ba tollok ñom ñuy wérante ñuy waxtan ci ben masala ci diiné néna waji dawal ba tollok ñom taxaw di deglu ñu wax wax ku ne wax la nga xam borom xam xam waji li ngeen wax yeen ñep amul lool dal nima ko gisé moy gaay yi ne da ngay xol li dadi wax lo xamni ñep dañu japp seen gemmiñ mu dadi carrosser saretam continue da nga xolal ma lool ay borom xam xam yu wax nga nan nima ko gisé li ngeen wax yeen ñep amul fi rek lañu gis ignorant bu wedd borom xam xam sénégal rek lañu gisé ku xamul dara ñu xamul dara ñu ne len nopi len ne ki xamul wax ngok direnga gisse lolou te lolou dafa bok ci li nga xamne monu dal dañu am tamit li ñu wax le culture du banal fi nek senegal lolou nekul won ci ñom dañu mëna banaliser mbir diko wacce ci waxen ak ñak ko fonk rétrograde diko wacce ba lamu doonon yeb dooto ko doon ndax seen waxen dégradé xam nga man ci yalla bama gisé agresseur buñu gis né la saaba nga la né sénégal gi buñu yebo jokki c'est vrai en plus wa namu ah namu ma dara dana ko téré dé saaba mu ma dara té amo dara kon namul dara dé wul dara wa do wul dara mouridoulah moy ko nam ci yalla ko namul yalla nak do nga né namu ma dara té amo dara wa nga gis ku nan da ngay gëm sa bop waxna ko ben mbeur manako bul ko waxati bes bu set nit wax ko fi ñu door ko bam saw da nga nan xamna sama bop gem yalla waaw legi nak dañu am le culte du banal dañuy banaliser lo xamne dafa ki lu toll ni sahabi yu nga xamne ginaaw yonenti sallallahu alayhi wasallam ñoo ci teggu ku gëna say say rek nga ne saaba la ñu dem ba senegal ñuko fi wax ñuko ci bay lool dañu waron ku ko wax ñu dumal ko bon ko ñu ne saaba nga ko taxaw di xex di doorante ba dar genn ñu ne la gor yalla deug nga ah gay jey gor yalla gor yalla gor yi la bokul wa bokku ñu de denga legui culture du banal bobu ak différenciation da fa yak lu bari ma ngi ñew nak pap jibril xamna li nga wax de différenciation manam ñun dañu bëgg différent ba nga xamne bu ñu yalla ne doon leen ben sax ñu ne duñ ko def dañuy différent wa taqsimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu yeen jul yeb japp leen ci buumu yalla gi bu leen taggo te kuy wax ci diine limuy jëk wax moy lu ko tagale ak morom woné ne mok koku bokkuñ mok kenen bokkuñu mom rek ka fi ne individualisme te diine ci lepp di ben ñepp di liggéeyal yonnante bi sallallahu alayhi wasallam hein ñu daal koy diine ju individuel
jo xamné individualisme mo ci dox bo démé ba ci biir sax ben tarixé ñiko bokk ñep da ci am ño xamanteni ni bo duggé ci biir dañuy dañ nan ño gën ñi ca dess té ño bokk tarixé kat ñeneen ni ño gën ñi ca dess ci biir kër gogo di wax ño gën genn kër ni ño gën ñi ca dess fo déggé ñu nan gañ rek waaw kay moy poser problème bi lolu nak fi nekk ni mo dox cheikh ibrahim nak néna xam nga mom homme providentiel la néna bi may ñew dama laacc suñu borom ne ko mu juk jamono lu ci gëna gaaw yobbu nit ci yalla ne yalla waxuma julli waxuma koor waxuma nat asaka waxuma dem makka munuma tuuma judul deug moy tuuma judul deug waaw ak joxe ñam tuuma judul deug moy lan moy ñu tuumal la té du deug ñu wax la lo xamné dara amu ci ba ñepp japp né deug la té du deug man gis na gorsu ci faatu gorsu gore ñu tuumal ko né ko ya sacc nangam mu né man té ngeen makoy mëja wax dé da dugg ci négam teju faatu ñu la dem fekk lañ ko jiñoon tégué né mu né man ngeen di jiñ sacc man na ray asgor tuuma ju du deug cheikh ibrahim neena nak man mané yalla nañ may tuumal ba bes penc ndax comme tuuma mo gëna mané yobbu nit ci yalla ak joxe ñam jox ma ñaar yoy ma yobal motax tuuma ji nak du fi jog umpele gi tam du fi jog té liko def dafa bari mënon nañ ci wax yu bari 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 waaw mu ngok def bo mucc ci mana jarino cheikh ibrahim waaw nuñ ci def moy wax nako sank amna laaj yu mu laaj cheikh ibrahim dafa nek ci avant-garde xamone ngeen ne coronavirus la xawma xamone ngeen ne waxon na ah bon wa jangok de deewon yelbu kat bi bu yegg la ko degone ci mag ñun ah yelbu kat bi dana ñew de dana jëk ñew jakarlo ak yeen seigne fallu mbawor waxtan nañ ci kérok bu ñëwé da fi fekk ku ko mëna tinu mu tinu ko mu déllu té du ngeen ko yëk motax nitu yalla yi nañ leen fonk dé lélé ñu tinu ñu lo xamné li kenn du ko yëk ñun ñom la yalla russe ñom la yalla russe dé té ñom lañuy fonto légui néna bu déllu sé ah dana am ku ko tinu waye dana du mëna ñak laal ñen waye neena nak yoon wu mujjiw buy ñew day yor balé cheikh ibrahim neena day yor as balé yor taxas yor ndox ne taxas gi lay tejé jakkay fal ndiaga moko waxon dé allahu akbar ne di ngeen dem bañu dox seen digënté kër yi ngeen di jamo yalla waye luñ ci djublu neena balé gi cialé balé lepp lu amul ndariñ raxas gi ci lay raxasi ñep bañ xet yel bu kat bi da ak ci niñ ci xol toñ yi won ci kaw suuf li ñu tuddé musiba ñew ne toñ bu mu amaté ñep ngi ne ciel boba ak légui da ngeen fi gis agression wala neew na dé gone yi ñu fab di leen ray nak dañoo nekk tul ñu bëdd bañ leen di fab may kat yalla yi nak yeng dan moy yalla yep tej nañ jakk yi dan nek nak te jakk yoyu kenn ñimeu ta wax ndax jakk yoyu du jakki sun borom julit da war xamé barabu sun borom ak ñak lu fulul barabu sun borom te ci alcorane la koy waxe de alcorane dafa am jakk yu mu waxon wala zina takhazu masjidan dirara وكفران وتفريقا بين المؤمنين وإرسادا لمن حارب الله ورسوله من قبل لن يلي ولا يخلفن إن أردنا إلى الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على تقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا ولا يحب المتطهرين ولا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبه في قلوبهم الى ان تقطع قلوبهم لو يالله موجي نيوم بان هار به في نار جهنم يالله نين امنا جاك يو خامني داماي ديكال نيكو سامبون اك نيوم بوم خلين سي جهنم
té lolu histoire la le zine ñi nga xamné ittakhazo masjidan ñinga jappé jakk yi rek diraran di loranté rek man xamna imam bo xamné imam bu mak la sama nijaay la man mi di wax ak yeen fi ci Dakar dañ ko liggéeyon ci juma ji liggéey bo xamné fam ci téggé tankam rek day melni pousso lañ koy jam c'est ginnu juma ji du deñ mu don as gor weyé ko ba moko ray té kok ko def kat mu ngi ci ginnawam naan Allahu akbar diraran wa kufra da ngay gis ko xamné mo gëna rir ci aduna xamul ci diiné dara té mo yor baat ci jakka ji masjidu dirare mom donatul neegu bi yalla mu ngok wa tafrihan bainal mu'minin néna néna juma yoyu tékkalé julit ñi liñ ci jublu juma jakkay diiw ngek fi ku sol yeri yu bobu do fi julé ku amul sikim do julli fi yek denga ku bok ci nangam do julli fi yek ku wax bismillahir rahmanir rahim do fi julli ku dul tambalé alhamdullilah do fi julli nangam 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 lu nekk ñu wax ko ba mu jigi ñi di julé fi ñi di julé fi té innal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada waaw mune wa tafrihan bainal mu'minin jakka yu ci bari taxale julit ñi lañ ci jublu bo waxe ñu ne duma julli ci jakkay nangam kene duma julli ci jakkay nangam kene gëmuñu diiw mota duma fa julli kene gëmuñu diiw mota duma julli fe te ñu ne neegu yalla la cheikh ibrahim xam nak bako waji ne fal dañuy tawax neegu yalla muneko da nga nan tabax buñu tabax tuddé ko yalla waye neegu yalla di ibrahim fal ñaar la ci xam birub julit ak xolub ko gëm yalla birub julit wa neena bo gisé yalla bind bir cheikh ibrahim ne mu bind bir ba nopi def ko am pax da bëgg ko ko ci defal ba pax rek ne ci bir nit ne kon paxam la mu créé lu ci waye def mom nga ko def ne a fofu de neegam la dan ak xolub julit bu gëm yalla sa bo fa dé fekk fa yalla cheikh ibrahim ne lol la xam ci neegu yalla de waye nak tabax buñ tabax tuddé ko yalla xamna ko té lolo fi bari de wa irsadan liman kharaba allah wa rasuluhu min qabl alquran day évoluer jakka ja laq waye ku weddi won yalla ci jëk lay doon moko xamne ci ngonem lu mësa naqari yalla moko jité ah dem ba aduna bëggatuko tankay neexatul nopi neexatul beuti gisatul bu baax jigen ñu soxlaatuñ ko baretul ay nelaw mu sonu dem dekk ci jakka ja te kat ko masdi xex l'islam mo la jitt moy and ak yow te bo len waxe alquran neena wala yahlifuna in aradna ila alhusna dañu lay kat nan jublu ñu ci lu dul lu rafet jakk yu bari yalla neexa wallahu yashhadu innahum lakadibun yalla neena dañuy fen de li ma len wax na mu ngi ci sourate tawbati waxuma sama waxe bop de alquran dem len ci sourate tawbati di ngeen ko fek kon nak la taxum ha mu dal na yent bi la taxum fi abadan bu ca taxaw mukk jakk yoy bu ca taxaw mukk kon dekay amna jakk yo war taxaw yo war taxaw ginaaw dañ ne dañu roy sidina muhammad la taxum fi abadan ñu ne ko waaw jakk ji ñu taxaw jëm wara doon mota señ mën taxam yal na fi yag allahumma amin sun borom ne la masjidun ussisa ala taqwa min awal yawm haqqu an taquma fihi ñu ne ko lutax mu ne fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin juma ja nga xamne bes bu jekk bagn ko tabax ragal yalla kep tax ñu samp ko do juma rek ka jara taxaw ñu ne suñu borom luy mandar gam mu ne fihi nek na ci biram rijalun gor ño xamne yuhibbuna an yatatahhar ñu bëgg ak lab lañu tella wallahu yuhibbul mutahhirin señ touba ne wal tushbitan fihi jamaatu tukhim het as-salawat al-khams batu da'ban jema ci neex na da'ban ya hakim ma la ko wax moto bañ waxe señ muntaxane fukki nit ak ñaar ci la tambale jumaay to ak kenn duko señ touba mo ne wal tusbitan
seigne bi jangana arab wal tusbi tan nun gogo nunu degeural la lam nge lam seigne touba deg wal tusbi tan nang ma saxalal fihi ci touba juma joy ñu fay taba te kat bimu koy bind demagul ci geejgi jamaatan tu khim mbolo mo xamne dañuy taxawal as-salawatul khams julli jurum da'ban ya hakim ba faw bu mu ñak de motax mën leen fuk ak ñaar ci lek juma tambale dandante leen te julli rek amna ño xane bobu lañ tecce ni jakk noppalu tuti wal tashbitan fihi jama'atan tuqim as-salawat al-khams da'ban ya hakim legi nak cheikh ibra andul ñu réponse ci lepp dimbali ñu ci lepp le pape jibril fall wax nan lañ ko mëna jangate xam nga cheikh ibra lu ñu jëk jangal nit réew mu bëgg indépendant ce souf ngay jëk mom ma nga bëgg ñëw de wallahi réew mo gis ñeneen ñëw di jënd souf réew wa réew ma di xolé duñ am luñu bëgg ba yowmal xiyam ñu ah 700 km fal neena momatuñ dara 700 km de côte yi ñu am so suñ xeyma won def inventaire tay ci liñu ci déssé ñun les nationaux li ci dess bari wul waaw kay fu ci bari fofa démé légui ay étrangers ño lay louer fo nek waaw kay cheikh ibrahim bam fi nek légui ma bolé ci ak agro business bi tamit bo démé ci suñu mbokk yi nga xam bay rek la ñoo mëna ak sam seen souf ci yépp jël nañ ko légui waaw jox ko étrangers yi waaw kay ma ñew nak fofu deg nga dé fal ndiaga wallahi bu doon cheikh ibrahim lañu déggon bu yag kon ñun ñoo jitu ci afrique waye lu ne rasatu nañ ko bo motax ñu mujj seigne cheikh fall baye gor neena man mi di wax ak yow cheikh ibra dane daf no bëgg gis mak seigne modou amin ñu jëliñu fa ñuy jàngé alquran né andiñu momako netali dé né ñu ñew mu taxawul ñu ni ci kanam pour conservation ce souf ba nopi bo momul ce souf mëno indépendant né ko cheikh ibra jàngalé won xamone ngeen ne amna souf sumu amone so xamne jamono yi société ba ñew occupé ko te waru ko occupé bañ ko yobbo ci yoon xam nga ñaata yoon la jox ku bokk ci cheikh ibra 900 millions ku bokk ci cheikh ibra waaw koko ko mom mal duma ag ci yeen waxi deng nga seigne cheikh fall ne mu taxawal nu deglu leen bax limay wax ndax dafa laaj lu am solo fek delu wuñu ci sunu souf yep ñu momat ko jaratul ñu jëm len yeen ñep lay waxal jigen ñi xam ngeen lima wax ay intellectuel ngeen xam ngeen bu baax ne ku momatul su souf mëna to mom sa bop mabul watani minal iman waaw su souf ngay mom ku ci ñew tambalé ci yow yam ci yow sa bu noppé dem ne mot yobbu yofam neena cheikh ibra wono mak seigne modou aminta taj ñu ni cheikh ibra neena dañu ñew 800 bay seigne mon mustapha mu ne woowuma len de sen mam mo ne da leena bëgg gis te mu ngi jëm mak neena ñew mu taxawal ñu ci kanamam ni neena waye nak mu ngi def lu doy war neena cheikh ibra ngi gas ñaari pax ne di jël ci pax mi di def ci pax mi di jël ci pax mi di def ci pax mi di ko suul naan sama souf ci dama koy denc damay bañ ñu sàcc réew mi bu ci kanamé ay sàcckati suuf rek fi dëkk cheikh ibra ko waxoon ma la ko wax ca jamono jooja la ilaha illallah cey li gaay yi won nit ñi ci suuf fi mu ne triyaa yaaka bari sàcckati suuf yi ñoo dëkk ca rek da ngay gis ku ñëw yor fitam jaay suuf soo xam ne doonu ca dara te ëllëg yowmal xiyam lu waaye sàccoon da nga koy yenu da nga koy yenu nag loolu tax muy diis yenu ay toon yu rëy waaw waaye nag baat bi mu njëkk a wax moo mata jàngat ci li pape Jibril Fall wax sama suuf si dama koy denc kon ndekite denc sa suuf mooy mbir waaye nu ñuy dencee suuf waaw kay loolu maa ngi leen di wax ne Cheikh Ibra Fall bàyyi woon na fi xam-xam yoo xam ne warumoon dugg nag ci détail boobu bàyyi na fi xam-xam yoo xam ne yii suuf soo ko def kenn du ko moom
kenn mënu ko jël ci yow ku yalla baye bo nga baye ko fa dem dekk 50 ans États-Unis te xam xam la kat bu mu fi baye rek ma ngeek wa kërëm motax Cheikh Ibrahim Fall mo oppon titre foncier niko pap cheikh waxe won mam cheikh anta la xawa tollol ay titre foncier mam cheikh anta tamit bari na lu mom lo xamna ay nitan ki dekk fim nek ni bañu bayi len ci ñu def ko ay quartier yu mak te mam cheikh anta ko mom batay do ni dekk cheikh ibrahim tamit xamna fi ba usine ben tali barab yo xamne all la won moko momon té fini ni ñang fa dëkk té kay yaang ak waakar cheikh ibrahim ñu bayi len ba dakar ba bir dakar lo bir dakar tu duma ci sori waaw ba bir dakar sa ñuma ci sori waaw ba bir dakar dëgg la waaw mo oppone ay titre foncier ci addu ba ca boori l'hôpital principal mu ngok fokk yépp moko momone ca boori ndox ma gën nga maison militaire bi nga gis amor bayima rek ndax ba tuddul l'ambiance waaw maison militaire bi nga gis ni mu jakarlo palais bi yépp ay tolom la waaw jërëjëf moko jëndon kon jeex ha ba ci palais jëndon té kat am cheikh ibra té lool lañu jëk dimbalé dimbaliñu ci souf nan gor gorlu ba xamne sunu souf buñ ko momul momuñu sunu rew te souf dañ koy denc te souf moy développement légui mu daldi jëlat lu doy war muy jigen waaw jigen de cheikh ibra def na ci lo xamne bu ko jigen ñi xamone ñom ñep cheikh ibra lañuy top ken defuko soxna yi war nañ ko xam gis nga tarbiya ak tarxiya ma ngi jekke fof ak liggeel yalla ba am ngeureumam doomi cheikh ibra ju jigen mom lañ jekke gis mu def ko ci yoonu mourid muy soxna fat fall cheikh pende ndjay diop cheikh ibra dako waxon ne ko damay bañ fekkuma seigne bamba di cheikhal jigen may cheikhal jigen waye ci yow la ñarum jëk tambalé cheikhal jigen ndax ngeureum li nga am ci man soxna soso valeuram buñ la ko doon andil di la wax lim def ci aduna ak lim def ci développement ak lim defar ci nit ak lim def ci nit ñi te talibé cheikh ibra la won cheikh ibra mëss nañ ko né ci ni de dañoo bëggoon kuddu yuñ koy séppé ci ni bax muna xana diw neew fi da tuddu jigen ne ko demal nga jexi demal nga seppi ci ni koku da di ñew ni loxom te jigen la barke cheikh arafal dugal loxo bi diko seppi ba ndawal yep mat muna cey cheikh ibra xana xamulo ne seigne mustapha amon na soxna seigne dan wax soxna mariama ndjay waliw lañ ko da wowe Seigne Moustapha Fall mo taxaw ci kanam nit ñi ne jigen la way waliw ski mo juron soxna Oumi Fall Cheikh Ibra dafa joxone jigen xetu cieur bo xamne yemena lu nekk def nako ci jigen cieur bu nekk wané nako ci jigen té tamit dafa mam Seyna bu Ndjay di ndem da daan def ko ayé ci waakër cheikh ibra soxna sos moy yémé mam seenu ñaan man nay waxtane dé ko ayé ci waakër cheikh ibra togg bam neex nga yékkal ko day ñew taxaw ci sa buntu neek na la ma féccal la ah sa togg gi neex na dé nga ne ko mam ëpp na def mu na waaw ma tassul la nga ne ko dédét mam mu na nu may def ba nga bëb ndab bëgal nga ma kat guddi gu nekk ku togg ci soxna cheikh ibra non lay def bu ko defé bu reer reeso rek bu ñuy xax taay cheikh ibra na lool lan lañu ñu ko saxna mam seenu ndjay de mo nekk fofu di bëggal sa waakër yi mu na acam loolu mo nara mom lañu bari nara ñak ndey ju mel non koku amul sa kër tas example ci wayof waaw manam ndey jo xamne sa soxna bu togge sax day ñew nako ma tasul la du tasul di ma feccal la
ah dang ma bégal de cheikh ibrahim nea mom mo tax keur gi neex de ay gorom la koy wax waw ay gorom la koy wax non waye lu sa goro tok nga ne baxul mujj gi goro bi tamit ne na genn keur gi wala ma genn deug la de mam seenu bu jay matna jangat de ah ah benen bis rek seigne touba mas na ko ne seigne touba mas na ko ne yawmal khiyamé buñ la wowe noy xamé nuñ la wowe ci yalla noy xamé ne yaw lañuy wo mu tambalé di joy da nan def bu gisé seigne touba day joy ba seigne bi né nañ ko yobbu mam seenu bu jay la wax de way juru cheikh ibra way juru cheikh ibra bu jigen waaw fuko cheikh ibra ma fuko seigne touba ma sa gis né ah yibra fal de pastifam bi xamna fi mu ko jëlé ndek pastif li ci ëpp ci ndey lañ koy jëlé ci yaay ya ki de yibra fal de pastifam bi xamna fi mu ko jëlé yowmal qiyam buñ la wowe noy xamé né yow lañuy wo muy joy munako yow su tour bis penc yalla du jaar ci ay tour ci jëf lay jaar seigne touba ko wax de néna kenn ko ne sa jëf la lay wowe dana ana sacc yi won mais sacc sepp di xolante mune ana fen kat yi waw yalla fofu la ki way du fi nek nan Moussa domi njamme domi ki ak yoy amul soxla ci yoy de lolou ya cheikh sa dom no bëgg nga tuddé koko de yalla tuddé koko de du koko wowe jëfum la koy wowe tay wowe je do ma ami do hadiram par groupe rek ana moy kat yi ñu na diw me de sans waji ngeen and taxaw ne man ana ñi da wor ngeen and taxane ana ñi da saraxé ngeen and taxaw ne ana ñi da dimbulé ngeen and taxaw ne non la koy défé dé yalla ci yalla bolé han yalla ñu ci yalla bolé amin pinch diw amu fa dédé lolu amu fa mune soxna mam seenu ñay bu bes pinké buñ la woyé noy xamé né yow lañuy wo ñu doon bégalaté sama classe gi waw ana ñu doon bégalé ah wa bégalaté dañ koy wax di akay ah waw ana ñu doon bégalé waw yoy tam dañ ko na ana ñu daan séral xolu nit ñi walay waw ñom de kenn du leen jitu aljana waw mu ngot daan bégalé def lu baax ba xolu nit ñi sedd gis nga baye jaga buguma la dog sax waye ci suba batay Sénégal dafa defena tay la policier yi geje gis ko respecté wul couvre-feu bi couvre-feu bi tambalé batay bi émission bi tambalé rek ci dëkk yëpp courant bi attanuko won ba amon na ay coupure courant yu bari yu am mais ñëwaat na benen bi ci top Baye Fall ya nga toj seeni télé xamna suba télé dina jar amna ci so am bo xamanté di sank da juk gis nga télé ya nga toj Baye Fall ya nga toj seen télé yi ñu ngi mbëk rek Baye Ndiaga motax sank ma toj nan la Baye Ndiaga té ñu arrêté émission bi ndax fitna ya nga ñuy ray benen bi ci top moy amna ci suma mam bo xamanteni mom dal ab téméram la yoré rek jakarlok télém né adiyé cheikh ibra la la bëgg jox image bi dafa daw yaram nanu ko xol légui témér bobu nak na ci jot mom et c'est en temps réel mu ngi mom télém la jakarlok di wax ak yow ni mo nekk ni waaw ni jakarlok adiyé kan ci ndéssan dañ koy jël fé waaw jox ko ko adiyé lan Je suis venu à la maison. Rawatine ci mbokki talibé yi di sétane ci digënté Seyd Touba ak Cheikh Ibra waaw juñju goko légui ci sa biir waxtaan bu féké man na ko teunk ci lu gatt waaw bam djébolo ci Seyd Touba ci Mbacké Kadior dina bi Seyd bi woté yoonu mourid ci 1883 mok Seyd Touba ba Mbacké Bawal mok Seyd Touba ba Daru Salaam 1886 mok Seyd Touba ba mu sanc Touba 1888 mok Seyd Touba ba Seyd bi dem Mbacké Bari Djolof 1895 mok Seyd Touba bam dem ci Guedj
bolem fi Serigne Touba jaar Cheikh Ibrahima diko liggeyal liggey bi nga don jundju nonu ci Mbacke dir bi Serigne Touba deme ci geej gi lam nga xamne Cheikh Ibrahima don nako def ci Mbacke ci liggeyam bu reey bobu jundju goko ci biir waxtan bi legi Serigne Mamour Baye Ndiaga bala mu ci tontu après dañuy am luñuy def ba paré mu dog ci tontu ndax buy tontu buy tambali tontu ñun dotuñu mëna ci duggal dara ci biir sañu ñoo dag Baye Ndiaga waaw ak li question bi après ñu ñew waaw bi Serigne Touba deme ci geej gi diru li Serigne Touba nek ci geejgi Cheikh Ibrahima Fall don ko liggeel ci ginaaw di yonne ay addiya muy dem ci Serigne Touba fam nek ci gabaw ba Serigne Touba delu ci 11 novembre 1902 Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Serigne Touba dem Daru Salam Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima 1903 Serigne Touba dem ci dem Gannar Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima 1907 Serigne Touba dem ci en Djolof Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima 1912 Serigne Touba dem Diarim Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima 1927 Serigne Touba delu ci boromam Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ba Serigne Modou Mustapha di liggey ray bi liggey bu mujj bi nga xamne mom la Cheikh Ibrahima mujj defal Serigne Touba ci suñuy beut kéro bam andek Serigne Modou Mbenna Fall mu don ko dawalal auto bo nga xamne nenañ marque Vassin la ba Cheikh Ibrahima accé lam fa jëf pel yam tibou sané ak lam ci waxone ba bis fa delu sey ma waccu liggey lima la bëgg laaj muy ngeureumul Serigne Touba ci Cheikh Ibrahima waaw xam nga Serigne bi teunk nga ngeureum yi ndax dafa am waxtu wu nek luñ japon ne ci dundum dañ ko waxtane num doon liggeyele serigne bi mi soko ñew xam nga lool waxuñu bim ko liggeyele ba noppi num doon def bi serigne bi deme ci geej gi bayiko fi lum doon def lu am solo ngok lo xamne am na ñuko xam way ñuko xamul bari wu ñuko xam ñuko xamul ñu upp de nga dafa am ngeureum ci wet yeb wa budé yoonu geejgi dafa am lo xamné fokk ñu wax ko ngir mu leer ci bop nit ñi té Serigne Bassirro ko wax nak ndaysan mu né bi Serigne bi démé ci geejgi wa kana Cheikh Ibrahima Fall fi ndar yabhasu an sheikhina wa an ay baladin huwa fi ko ko lu fa xew bari na bi Serigne bi demé ci geejgi Cheikh Ibrahima nga ndar bis bu set mu ngi chambar fu Serigne bi tollu ci geejgi ban dekk la ne lu mu fa soxla xam nga dafa amone ay moyens mom ku yew won la daf daan jaxaso ak tubab bi xam nga ñu ne dem na bay commettre avocat wa kay lolou daf ko amone ay poulu avocat la ma daf daan am avocat tubab yu bari am ay notaire notaire ñoko daan jëndal terrain terrain bo gis mu jënd ko ci jamono Serigne Touba bobu nit ñi xamuñu titre foncier borne bi bo démé ci suuf fekk ko fa loolu mom gis nañ ko borne bi kon notaire Touba bu borne won dang koy fekk keyit yi nga gis ko bobu jamono comme ndar la nekkon dépêche yi la daan jëfëndiko di wax ak Touba bi ko Serigne bi tollu mu xam lu mu soxla diko ko yonne an ay baladin huwa fihi ba noppi nak way yukallimu dawla fofu la wax gi ne muy wax ak nak gouvernement colonial dafa yew di waxtan ak ñom lum leen doon wax way yu bayinu lohum haqiqatuhu daf leen doon leral kuy Serigne Touba deug deug ñu ne lolou moy lan muné annahu washikhun bi anna law allamuhu lama askhaw lil wushati sa bu ma sam xey wala mu am kum mana fay wala mu am kum mana wax ak tuba bi dalay wax demal ne len nafiqi ak rambaaj ye len bolé mom waye lim bëgg bëggu len ko li ngeen bëgg bëggu ko waye nak mom bo gisé mu jubbo wona tuba bi da lu ma sa wax dañ ko ne waaw Fall lan motax nga jubok tuba bi te beggoko dul Serigne Bamba ñu yobbu ko ci ciono bi mu ne a yeen da ngeen defé ne tuba bi yobbu Serigne Bamba ci geej gi Serigne Bamba leen yobbu ndax mo bëggon liggéeyal yalla ñaan yalla non yu ko mat yu am ay jëfëndiku kay yobbu ko fu sori ba mu mëna wétal yalla kon mo leen yobbu ñu ko bu leen ton tuba motax musul mère tuba xamone ngeen loolu do ay xaritam lañu won ndax xolam bobu deg ba nopi
da dan fexé ba ay ñu xam ci administration dara mu len di neexal ñuy dem ci Touba di waxtaan ak ñom pour ñu xamné sëriñ bi man na né ci lim né ñom ñu lé ci liñ né té kèn du yaqal sa morom dara ndax aduna lañu bëgg mom bu bëgg Yalla té bayé na la nak aduna deng nga waye nak déglu lim ci ték waho ma zalika yursilu hadaya kaseera li cheikh ibrahim mbacke mam tierno ibrahim seigne bassirou netele de ne addu yu bare bare la dan yott mam tierno ngir njabot gi fi baye wa zalika anna cheikhana awsa bi seigne bi dem dako ko digalon bi maunatul iyali inda cheikh ibrahim mbacke nekone na ngay dimbali di top to sama njabot gi mam tierno yor lu meun mu ngi ko ci def way bu sa loxo ñuk deng wa bi sillati man kana talzumuhu min al aqarib wa asdiqa ad din fa barahu aidan fima ju'ila ba nopi serigne bi ne ko am na ño xane baye nañ seeni mbokk top ma te ma ngi dem di len fi baye te seeni mbokk ban nañ len ibra fal yoral ma len ay cheikh néna ñoo ñëpp mo leen yoro ba nopi fu mbokk sëriñ bi ne sëriñ bassirou ko bind la waron sëriñ touba ci sa digi digam ak mbokam mom moko daan def lu sëriñ touba daan defal nit moko daan def bi sëriñ bi demé ci geej mam tierno yor njabot gi di leen topato mom mbokk sëriñ bi musso be ñëpp ku ci ne da la daan liggéey ak rakam yek ñëpp seigne bassirou ko bind de silla sillati bi mom moko dan def wa asdiqa din ñi nga xamne duñu deugal ci diine te gisatuñu seigne touba mom mo len yoron mune wa inni lam azal tazakkaru tilka lahmal shaqila allati kana yursiluha ila mbake wa jala'il hadayahu li cheikh momar jara ay le wir way seigne bassirou neena fa inni lam azal tazakkar duma fatti muk duma deñ di fatali tilka lahmal ashqila way sar yu dis yim dan wacce alati kan yursiluha ila mbak manam daron wacce ba nga nan li fan lako cheikh ibrou fall jeme wa jala'il hadayahu li cheikh momar jara sama seigne bassirou wax ne seigne bassirou neena man ko fatali ko de lim ko don yut kim xamul num tol li sillati wal birri bi niyabati an shaykhina ndaysan diko jokal ay mbokam diko dundalal bax gim fi tegon te dem te kenn ku ne ya nga ci jamu yalla gam la baye won munako yow nak dema len dimbali lo am liggeel jox sama wakari desna mune wa atayahu jazila lil fuqara'i ñi nekkon ci yoonu murid di ñu ñak ñep al munqati'ina muhajirin awtanuhum liribati fi iqamiddin ñi geddon aduna yep seigne touba walla len ko ñu gedd aduna taxawal diine nek ci diine soxlaatu ñu dara seigne bi da ko non de len jappale ay ak reey lim def ay fal njaga ni ñu dañ ko wara sant de ko ko santul gore wa seigne bassirou wax ni de wa ihlaqi kalimatihi min iyal shaykhina manam kaddom da ko dan jëfëndiko ngir yëkëti njabootu serigne bi nangul dara soufel la mune way tamit lolu mu nekké won ko ak lu bax lolu muy def yëpp wa ma akshara ma naluhu min izayati fi ndar wa si'ayati li kasharati muridi waye da muju ñu diko tumal diko khas diko sosal mu boole ko ak lool ñu ne seigne bassirou ne xam ngeen lu taxon ni ñi iñane ko kasharati muridi da muju aduna bepp fakk top ko xana xamoo ndar ba fa cheikh ibrahim nekke xam nga lu tax Malik Gaye ko joxone keur gettandar gi mu dekkone moy école gettandar mo don keuram
domam lañ tuddé pont Moustapha Malick Gueye bay Ibrahima Thiam momako netti ci ndjarim man nema bañ koy jox Cheikh Ibrahima nga fa lañ dekkon waye Cheikh Ibrahima day def ndax nim safé xorom ndax nim amé ndjarim nenañu nit daana yoni soxnam sax ne ko demal marché mu dem jox alal ji cheikh ibrahima top da nga yoni sa dom gissoko ba ngone nga diko weur ndeke mo nga fa cheikh ibrahima top wa ndar waxtan sen bir ne nagn ko sakal pexe kat ah nagn ko sakal pexe ki baxna bax go xam munuñu ko xam nga ndar dañu meuna masla munuñu ko wax lu bon munuñu ko def lu bon munuñu ko genné légui nañ dem ci gouverneur nañ dem ci administration coloniale bi ñu gennel ñuko fi ni ñi waxtane ñom moy nañ ko may ab all ñu dem waxtan bañ na ab all rek ak dekk la bëgg loolo war ñi nga dégg ñoo borom tassini rek ganjol ñu daal di wut fu sori ci allu ganjol ba ak yoy gouverneur na leen dama koy nax rek mom boko ne ay tol rek mu dem bu ko defam bayil len fofu sen deug gouverneur bi ñew nako dañ lay may souf bëgg nga dem fa ndax mu gëna yaatu té dina la wutal galu moteur nga diko jigé ndox mi di dem wal sévre nako fofu num tuddu mu nako jaara jaara la dekk bi tuddu cheikh ibrahima ko ñaata lay fay munako do fay dama la koy jox munuko dedet damay fay de ndax man wutuma luddul doomi jaara tuba bu xon ko cey di ma tanal ak souf tanal ma dekk bu tuddu jaara damay fay de waxal limay fay de ndax lol defon na ak tuba duma ko def ci la doomam yu mak yu bari fofu lañu gane jamono ci la waxone ne koy liggeyal doomi jaara bañu toxal la yobbu la bokku jaara kon doomi jaara fayna la fofu la nek liggey fa liggey weur wa loyen ma ngi len di nuyu wa loyen gossas nga xamni ñom ganjol luñu joge don ay muqaddam bay tiri bay lepp top cheikh ibrahima moy ñi sant lo te dekk gossas ñoñu señ mam bay seen mam ay ababakar lo mu magma fofu la jeblo cheikh ibrahima te borom diine la won borom tiri la won borom alquran la won wal ha lo degna mu ngi taw ni actuellement hein degna mu ngi taw ni ci bi nga duggé ci ndox mi rek la taw bi soup ndox ma ngay dal ci lugolo ha lol ci bi nga tollé ci parti bi rek ndox ma ngay taw ci lugolo mo rek waxtu wi na la wax lo xamné de inshallah cheikh ibrahima bok ci dede gis nga seigne cheikh ndigal mi neena ba seigne fallu du nit so waji ba Seigne Fallou di demé Makka bañ duggé ci bato ba tollu Marseille da bind Cheikh Ibrahima lettre de dépêche né ko daam luma gis fi ba ko fagu bëgg nga yonné ma alal juma ko jëndé Seigne Fallou Cheikh Ibrahima gis nga reçu yim ko jëndé won mi ngi fi batay ye reçu yim yonné won xay Seigne Fallou bindal ko ci né ko ku bëggi toll nga waye dina la ci fagul doto tagok nawetu barke nawet gi day tambali ci addiji te mo may deg de neena sa bu jange lettre bi mu taw ba legui ni lettre bu ko Seigne Fallou non na fagul na la nawetu barke rek gor neena motax mu ngi taw wa neena ko fagul ha Baye Ndiaga ah Baye Ndiaga ah ñun day ak ñuy bëgg ray comme nak yaak ñuy bëgg ray té fim né attanu tuñu émission bi dama la bëggoon dama bëggoon xëc na pause bi sax dina metti waye dama bëggoon ñu dal tuuti wa ñu dal tuuti wa bax waye nak dal gi dafa am kuma ci bëggoon andal té yow la ko bëggoon pass la ta ñun ñuy aggalé jotaay bi ndax xamna ni tay pour la première fois ci histoire au télévision ñu def plus de 10 heures de direct Cheikh Ibrahima jarnako jarnako ki ma lay bëgg pass nak mom la bëgg ñu dalé jotaay bi
ma bëgg ñu déglu ko. Allô. Allô. Yaram ñu ngi lay ziar. Ma ngi di déllo ziar. Ma ngi lay pass Baye Ndiaga. Tigi tigi tigi. Aïcha, yow akam. Ah, assalamu alaykum. Yeen wa plateau bi. Ma ngi di nuyu. Di len ziar. Di ziar sang bobu tok nonu. Di Baye Ndiaga man Mamadou Diop la tuddo. Bayam lañu tuddé mom mom kana fayu nañu Baye Ndiaga waaw waaw deug la kay waaw Mamadou waaw Diop Diop naka def Diop Maysa ana wa keur gi ñi ngi lay nuyu bu baaxa baax ñi ngi lay ziar lu bare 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 jeur jeuf Diop foné ma ngi nguur ma ngi sali yaangi sali jeur jeuf ma ngi sali ki de sama baye lañ ko tuddé okay dama contane lool waaw dama contane lool hmm ñu ma duggalé ci biir émission bi ba mëna waxtaan ak yow mais waxtaan ak aussi askan bi ngay déglu dëgg la ñun ñëpp contane lañu pour ma baña fëdd ma baña sédélé digënté bi moy ñi nga xamanté na nga bokk ak ñom ak ñi nga xamanté né ñoo lay déglu waaye dama bëgg xamal wa plateau bi ñu xamné lo wax ci Cheikh Ibra rek dëgg la waaye lo wax ci Serigne Touba itam dëgg la da nga ci am wal dëgg la Amadou Mbaye Gall mi momu tok nonu la bëgg mu xam mom en tant que djewel nek animateur nek ko xamanteni ku ñu déglu la mu japp li ma koy wax ni Amadou dama lay xamal ne la gis nga Ndiaga Diop momu tok Serigne Touba mo dalal baye bi ko jur mom momu Alcorane ginaaw bu ko ay wajurum juré ba paré Serigne Touba tax mu doon dulit mom momo bayam té du ko mësa wax bu ko non tok chetata ñu ngi fi tudd ay sangal di fi tudd ay baye ku né wayé mom nangu na ci laminu bayam nama ko nango man né Serigne Touba wattu lo na bayam batay ay khassida nan ko nangu mako wattul ndax dina la ko jang dina la ko la jang mo bayam bi ko jur mom amul generation intermédiaire digënté mo bayam Allahu akbar bi bayam génné ci loxo Serigne Touba moy bi Serigne Touba génné aduna té ba muy dem ci Serigne Touba dafa and ak rakam ñu dal mi di jox boku fatu fofu ci daara Serigne Touba Serigne Touba bindé lettre diko adresser Mamoun Ndaga Diop mi tok di Daoud Diop diko jaal doomam mi nga xamanteni mom la ko joxone mu koy jangul alcorane mu dess ci ndiarem Serigne Touba bind lettre ba nga fi ndiaga xamna fu nek Serigne Touba ginaaw bi mu bindé ba nopi dafa signé bi mu ko signé daf ci def caché il était contemporain Serigne Touba nangu na ci laminu bayam ma nga ci jéggal yalla ko yalla yërem allahumma amin mu ne sama serigne bu na man wëtteliku téréem lay jang pour nga fekk ko fu mu nekkul ak téréem wala di jàngale te ñi mu yoroon moo la doon jàngal amuloon Serigne dara mu tekki de Cheikh Ibra Fall lu mu jaaxaloon ñëpp la jaaxaloon Serigneam mais jaaxaloon ay talibé yi nga xamante ni ñoom lañ nekkaloon ci daara moom maa ko nangu ci gémminam moom Mamadou Diop buñ ko tuddee buñ ma tuddee man mu doon bayram mu ne ñun ñëpp bu ñu musal di liggéey sëriñ bi muy sëriñ bu mag bi ku ci nekk la nga man nga daan indi waaye Cheikh Ibra Fall la mu daan indi moom Ndiaga wax na ko léeg dañuy daan yaakaar ne xëy na ci oto lañ ko teg wala ci mbaam lañ ko teg wala ci gëlëm lañ ko teg wala ci fas lañ ko teg ten manque la mu daan indi dafa jéggi dayo def job Ndiaga yow da nga baax rek waaye bu la neexoon nga cité sa bàyyi nangu nga ci mom lo xamantene nangou loko ci ben serigne ndax mom dafa bokkon ci nga xamantene directement ak serigne bu mag bi la bu ko nekhon tok ñukay ziar bu ko nekhon tok ma koy ziar man sama nang walé ziar ndax bu ma fa nekkon tay ci japp ci carnet bobu muy jang ak diko fatali lo xamantene xeyna dafa nekkul en ligne fi may jexale moy waaw moy Serigne Cassé yalla yalla guddal fonam allahumma amin mom mom xamna Serigne Cassé mi nga xamantene wolereb lol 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 ene def fall euh
ñu koy sant diko gëreum jërëjëf di xamal auditeur yi di xamal téléspectateur yi né Cheikh Ndiaga momu top lu mu wax ci Serigne Touba rek deug la té bu ko nexé ci té bayam ndax bayam netti nako mom netti lu ñu ñun té yor na bindu bayam mom bindu Serigne Touba mom jërëjëf bindu Serigne Touba bobu moko gënal lu né jërëjëf parce que boko mësa laaj wa lettre bobu bu lettre bi sama lettre Serigne la motax ma dol dima dol jërëjëf jot jërëjëf wa kay ñu ngi gërëm bu baax Baye Ndiaga door rek fayu wa def na lu bax de wa door rek fayu comme da nga ñu def ni dal ci goudi gi ñu delo ñu ne xara ñu xol ndax xam nga dom mom boko bëgge da ngoy fayé ki ne sa xol bëgg la mom nak du hasard ñu tuddé ko saway jur bu goor suñu mam joju deug la kay yalna suñu borom gën la deugëral amin té limay wax bob ba tay rek lay waxat ni Cheikh Ibrahim Fall xajul ci quartier général li ëpp ci réew mi inshallah dañu wax ni amuñu 70% yi amuñu fa néré at ak djuroom deug na kon fim né ni ñun suñu matière première du pétrole du gaz du uranium du dara waye suñu capital humain la ndax ressource bo mën di am té amo capital humain de qualité xeyna pour nga soxaliku da fay jafé deug la légui nak capital humain bobu niñ koy défaré ba koku lu ñëw ci loxom mu mën ko jëfëndiko Cheikh Ibrahim ban liggéey la ci def waaw kay jërëjëf kon nak noongi gërmaat ñëpp di sant ñëpp di bëggaat lool di xam la né li Pape Djibril Fall laaj bu am solo la lu jëm ci goné Cheikh Ibrahim daanaka liggéeyam li ëpp ci goné la ko def waxtaanam li ëpp ci goné la ko daan def ci mag ñima daan jaxassal wa kërëm yi tamit li ëpp ci ñom seen yitté yépp li ci ëpp ci goné lañ ko jëmé Cheikh Ibrahim nak waron nañu créer lu melni ben tiri bu mag ci lim wax ci goné ndax solution yi goné yi wara am mom moko yor fimné té nim leen koy jàngalé du jàngalé bu naqaré xam ci li ñi dundu leen koy jàngalé daf daan wax na ndaw su ngeen bëggee xam ndax dana tekkeem diit doom nu ngeen koy xamé koo xam ne ki yow doo yàlla amoo xam-xam waaye mandarga yan mooy wane ne gone dana tekki te xam nga kon mu ngi ñu soññaale ci gone bu dégg loolu dem defi ko ngir bëgg a tekki mu ne gone goo gis mu ñeme mag bëgg mag fonk mag di jaxasoog mag ñi dana tekki te li mag ñi bu mag ñi dem li ñu yor moom lañ koy bàyyee gone gu faalewul mag bëggoo jotaayu mag jaxasoo ak mag ñi yëgoo mag ñi nee na tekki du la yoon daal di wax ne gone goo gis mu def moromi bàyyam yi morom waxuma moromante de maanaam li moromi bàyyam yi bëgg la bëgg nee na kooku dana dem ndax nee na foo ko fekk du noppalu te day teg tànkam ci modèle yi mu gis ci kanam waaye du fent aw yoon yoon yu ne culeet dox ba àgg lay roy loolu la jëkk a wax daa di wax ne gone yi buñ dem mujjug jamono ah doom gis naa bàmmeel yi sori de ci ndox mi ak ci géej suuf si xoola loolu def nañu ay filmé nañu ay mbir def ay documentaire tudduñu ci Cheikh Ibrahim te moom ba fi Serigne Touba di nekk la waxoon loolu ne gis naa bàmmeel yi sori fii ci ndox mi de ak suuf si te doom xam ngeen lu koy def topp dërëm dafa dégg wolof nag waxul wuti dërëm de waxul bu kenn immigré de nañ dégg baax li muy wax topp dërëm la wax topp dërëm nag mooy jekki-jekki benn waaye tegu gaal jàngi woo amoo micc mu ne la nan dem rek nga nëbbu sa waa kër ne mee ngi ci gaal gi xamoo foo jëm xamoo ndax ndey joor nga jëm xamoo càmmañ xamoo ndax di nga rek te boo demee tamit lenn lu nekk ci yow luy waral nga am fa dara it amoo ko nee na nag loolu moo nar a jur lu ëpp ci suñu gone yi daañ dee ci suuf si ak ndox mi waxoon na ko de xam nga jàng ba noppi dem di liggéey bitim réew wàññiwul dara da nga jàng am métier dem di liggéey bitim réew loolu la Cheikh Ibrahim wax waaye jug rek ne maa ngi dem ana diw ñun la dem ne Espagne ana diw ñun la dem ne Italie
nga ne may damay dem motax buñ ko étudier waxi cheikh ibra djodju waxuma top deureum bi ak ni nit ñi déssé ci ndox mi ak ci souf ci xam nga leen gis ci image bo xamne nit ñi duñ ko min ba mettetu leen ndax dégi ni mel ndax bari gi ta waxon nako daldi wax ne ndaw bu bëgge gudd fan day yor ci koy xorondom neen adam xorondom doole ja bari wul waye yonam du sax ñax ndax du ci juk xol xorondom yi liñu réaliser yi nga buñ lay won ay documentaire ci xorondom ci nga xamne cheikh ibra da kenn du mom neena xorondom doole ja bari wul waye yonam du sax ñax ndax du ci juk lolu moy lan moy nit day am persévérance ta baña set ndax amna doole wala amuko nam persévérance rek té sax ci wut lu baax dan né dom buñ démé ba xif am nuñ dan def ñu ne ko dañ dan dajj xorondom yi diko gas di ci jël ay sako du cheikh ibra né ben ben lako doon yobul ba mat sako xorondom mo patient ay né ni lima gis da ngeen yakamti néna yakamti mo len yak daldi wax né yor len jukko xorondom señ cheikh khadé mako wax nema doli ju bari wut kon doli ju bari kontul bu sa yon sax ñax rek ndax bu ci juk tout tout far ben bu yagge bari nit ñi nak da ngay gis xalé bo xamne day judd tay bëgg ëpp alal ci ñi yalla bind ñep lu nekk jaral nak yakamti gogu nak lu am moko yakal nit ñi te duñu aw fiñu wara aw mu del wax ne dom yor len ci koy tan waaw tan neena tan med rek lay dundé ndaysan ma ngi nuyu xiyar mbuj ndax def na ci risi bo xamné bind ko en français ni mako waxé traduire ko man mësna dégg sa ben way buy waxtan né dafa am xam xam nan tan ëpp na roy manako ki amul xam xam dé ndax tan da salté lu salté rek lay lek manako koku amul xam xam amul hikma ndax tan lu salté lol salté wul ci mom xam nga lutax lol la yalla dogal muy ab dundum med mom nga gis tan lol la yalla dogal muy ay dundum lolou numuy salté ci mom xam nga day am hikma to yo xamne da nga gis ko koy jëm wax te amul xam xam cheikh ibra neena ndaw day yor ju koy tan negandiku tan sax la wax ne dom am len negandiku tan neena tan dafa gëm yalla neena xamna ne med rek moy wërsegam tank fadd ñu du lek waaw du fadd di lek de nga wala wax ko waye tamit nak amna patience bu toll ni bu dara don sukura timéri at ci wétam duko laal ndax respecter règle duko laal de hygiène de vie da nañ ciop feul rek di gessu ñun nak lu xay la ngay lek lu ñorogul sax nga far lek lela nga gis ko xamanteni ki day liggé bala werdé mu lek limu am ñun dañuy lu xay lañu lek mu ne tan bu ko défé dégg nga limi jangalé ci tan néna tan medd mi lay xaar néna bu rogi roté amul yakkan pi jëm ci cheikh ibra mo dégg néna kenn ku ne fu say bok ne xam nga ko waaw ko gis mu nan la aw may bok day wax rek kenn ku na fassay mbok ne xam nga te xam nga do gis tan lu bari tan yu bari ni do ko gis lu bari ben tan ngay gis ci ñom waxtalu garab mu taxaw nga gisat benen balay bu yag waye fukki tan nga gisandole yombul de so len gisé rek tan gis medd dem woyu len mo xam fam len di fekk té mo xam lam leen di wax bañu xam né medd amna lool doyna kémane dé hein waaw waaw ñu mabb ñum ñëpp top ko waye mom ak tan yi mu wo ñoy nuru waye né buñu ñëw dañu and ak seen kilifa pat bi day wéx ciatu la fi wéx tanki wéx né mom nga xamé né ki am moy seen kilifa c'est vrai né akon do wut len kilifa de lepp am kilifa da naka wax dina ci ñew ci nim waxe ko amul kilifa
néna bu ko défé bu ñëwé da na ñim bokal mak yéne ya mako gis dé way yéne na len ko bokut ak ñun ñi nga xamné ko am fooyu bo gisone une man sax dara lo xamné sa askan yépp xaj nañ ci da nga na bu ko kenn yépp gis lu bax won ko ay nit lolu barétul dé dédé da ngay fexé ba neub ko kay ba kenn du ci jarri ñun tamit lu bax lo gis boñu ko wone ñu yaxal lako waye tan yoy dañuy ñew and ak mom dal ni cipp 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 ba bari taxaw na le mëna taxaw len né mak yeen nañ taxaw né kilifa gi ay ca né né buru tan ñew né tim med mi jël ci lim soxlu yépp waye mom tamit du xababal dé xam nga né buru tan bëti ak yenn ki rek lay jël ak dignitém naw dem waye kilifa ñu ay yax diko dam té bo noppé nit ñi wara lek seigne cheikh fall néna loolu mom moy mba do le pire ah bur tan bu ñëwé war na yalla bëtt yi lay ciop ak yenen dal di naw dam waye du laal sax jëm ci loolu de bonne gouvernance bonne gouvernance la ah ah fa jiru fallé tax sangop de bu ñëwé dé du xababal dé ciop ciop rek dal di naw bu nayé ba dem tan mako gissone né mbokk ñëw leen nak ñu bok motax tan gudd fan ak gudd fan té bari xam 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 nga né loolu ko ko may té yalla tan bari na xam xam gudd na fan bop tan sax ñi xam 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 nañ né Allahu akbar waaw fofu la yam ndax duma jàngalé katu l'asrar yo xamé ni itam mu ngi joggé ci internet depuis sank waaw ma bëgg lako baxé ñom ñu ngi insister surtout ci jëm ji cheikh ibra nan la mélone di insister ci digënté cheikh ibra ak serigne touba di insister ci encore fausse idée yi di insister ci digënté cheikh ibra ak julli di insister ci digënté cheikh ibra ak alcorane waaw di insister ci digënté cheikh ibra ak alal ak am di insister ci digënté cheikh ibra ak yi ñu jàngalé mo waxat ko tay ci école yi té mom mu jàngalé ko à l'époque bobu tax sax école existé wul donc yoy nañ ci ñëw mais ma bëggoon rek jallalé quand même quelques internautes duñu mëna jallalé ñëpp nañ jallalé waaw exceptionnellement fi ngeen ci tollu dafa kawé ba nga xamé ni dañu jëm rek defu tanef ak ki xamé ni Mamadou Ndiaye depuis sank bu ngi ñuy suivre Twitter Instagram, wow. YouTube ak Facebook ci digital bi lu inédit mo ci am tay Mamadou Ndiaye no deug la mo ci am Pape Cheikh gënaaw remercier encore une fois internet yi waxna ko sank 20,000 partage wala vue yi nga xamni ñu ngi koy def en temps réel ci réseaux sociaux yi wala ci plateforme yi nga xamni groupe Futur Media tek nako fi mi ngi dogo am je parle sous le contrôle des spéciales des TIC surtout ci réseaux sociaux yi ñom muntaga ak yoy 3h du matin ñom Cheikh Fall 3h du matin effectivement nga gis li nga xamanteni moy partager ak suivre live yi en temps réel mi ngi dogo am ci soirou télévision fi ci Sénégal légui nak yang koy wax réaction yu bari na hashtag bi di QGTFM 2020 mais surtout dañ ci bolé hashtag bi di Sidi Ibrahim nga xamanteni partager nañ ko partout ba Argentine wala Brésil ñi ngi envoyer seen message wala seen question yi nak dafa simple ki nga xamanteni moy Serigne Baye Ndiaga Diop tay question yi simple na mën nañ ko jappé simple na way gatt na lool way mais soxal na ñi nga xamanteni donc réponse yi ci dañ koy teunk day gatt ñi teunk waaw dañuy teunk pour mën len satisfaire lool rek la dañuy teunk réponse yi ñi ci ëpp nak ñi nga xamanteni ñoy internet yi question yi ñi poser moy lan mo waral njogñ yi manam rasta yi nga xamanteni mën nañ gis ni Baye Fall yu bari dañ koy da fay nek ci sen bop waaw bobu lañuy wara tontu jëk voilà man nañ ko tont wa légui Baye Ndiaga lima lay ñaan waaw moy pour ñu mëna répondre ci maximum de questions waaw ñu teunkel len réponse yi waaw kay waaw gatalal len ko doser touti quoi waaw waaw ci jar nako waaw ma sha Allah waaw ñeñ li ñi laaj waaw daf ci am lo xamne li parti bu xoot la am ci lo xamne shayir la am ci lo xamne roy rek la lepp daf ci nek trois parti la ndjagn ci Baye Fall cheikh ibra da wax ne bime ñew jamono nitu yalla yep ku ci ne dang mané yobaleel ma wenn ci sama melaw jëm jagn mi da ndax nitu yalla yi xamone ngeen ne
nitu yalla bu nek fi sa jëm amna fu ci sa sirru nek nitu yalla bo gis seigne musaka bi ko cheikh ibrahim teye ndiarim ba mu njambal fa xam ngeen febaru njambal dede njambal moy nga xamne bu nit ki wéré day am ay bën bën ci kanam gi ni d'accord dafa barétul njambal waaw waaw seigne moussa ka dafa séti won cheikh ibrahim njambal c'est vrai néko moussa suma bañul won seigne bamba di défar may yak dama lay rendi soul ci sama won ak bi dila siaré xamone nga né amna seigne seigne bobu té yalla duma ci top dara seigne moussa ka néna nak li tax mom nit la ko xamné ki mom ismu lay la sam la yor néna ci sasi rek ma fébar cheikh ibrahim téyou ko ci kër gi bam wër kanam gi def nak ay bën bën mune njambal li ma njambal fala ko njambalé mu dama ñaanal bama wër ma langalé mune nako moussa mune fal mune ko yantou yalla moussa xam nga fa sékérém nékkona mune ko dédé mune ko ci djébi ben piccu njambal la amon ci la yalla di denc leppam nako nitu yalla ku né da am fu sa serru né ci sa djëm da nako yantou yalla moussa nak ben piccu njambal bobu la amon waye moussa fexena ba séré wëm njambal té légi ndjagn li néna bima ñew jamono sayyidna abdou khadir jilal xamone nan dañ lañ la jëm ci mom ndax tayla ba ci juddo néna moma né man dé sama secret yépp ngi sama bop bi sama karaw yobalel mako mo def barké ci ndjagn nga seigne modou moustapha mbacké sax ndjagn lañ koy wowe xamone ngeen lool turundom yépp ndjagn lañ leen di wowe ci Touba ah ma ngi nuyu sama serigne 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 moustapha mbacke ndjagn moustapha mo serigne mbacke soxnu lo ndjagn la tuddu de xam ngeen fu mu joge serigne moustapha mbacke dafa amone ndjagn serigne fallu am ndjagn ñukoy royé cheikh ibrahim serigne bi ne len yeen ñepp len wara top ndox bu len def nonu ba ngeen ko defé ñepp dañ koy def te ñu xaju ñu ci li serigne fallu ndjagn la yoron ndjagn lu mak la yoron waxuma comme ndjagn lu daanu deng legui nak ndjagn lolou nak seigne cheikh fall baye gor la ko lajjon ni ngeen mako lajj ne ko lan motax munu fe jog muné ma ndjaga gi ngeen nit ku bax lepp lum jotta jaar kenn munutuko fe jele nit ku bax lum jotta def rek kenn dotuko fi jele dedet mané ko ci lan muné ma bu jek yoonu mourid bi mi soko soso manam dekk yeñ dañ ne nan sax duñ ko man waxuma lak di san nena bobu raxas sa bop bi bobu di nga gis sanc yo xamne ken du ko fa manan te bobu dañuy yennu rek mune magni nak dal ci duggal ki da naka di saxal sen bop ngir yennu bi ndax bo don top sa serigne xam nga da nga yennu gal waw teñ bu jekk te amuñu won ay teñ ndima bari wul won ñu def ko sen bop yi seigne cheikh fall nema nak buñ len massa yoni ci tax yi nak ndar wala dakaru nit ñi gis leen defé na loolu moy melaw mourid fekk jamono ak fañu nek mo leen ko yob topando juddu ja waye neena nak ginaaw amna ñu ngeureumal yalla luñu xass def dootu fi jog yaangi degg li ma la wax bu baax wa cheikh ibrahim nak mom yorul yoron na ndjagn waye yorul ndjagn lu daanu ndjagn dafa taxaw taxaw chevalier bourseyaise lañ waxon dafa taxaw ni waye nak daana ci wax wax yu bari te lol da batine bu mu mais num num melon ci taxaway jëm ji wa kay xam nga dañ wax ne très noir de peau waxu ñu noir de très très noir de peau mom mi ku ñuul la mom ñuul noir bi très noir de peau leela nga dekk naan neñu da xawana xéeral tuba bi sen ki biñ def dañu ne très noir de peau taille au-dessus de la moyenne des sénégalais xam nga moyenne sénégalais moy 1m70 sénégal da bari ñu jor mom 1m amna ko ma joxone sax taille exacte bi wa 97 93 97 la won jëm ko wa digënté bo 1m90 wessu won nako deng nga front haut et large gi nga jëm bi dafa melone ni sét tay manam ku jëm tollu nonu bari wul luñ ko daan gis motax mu daan jël karaw ki bi diko wacce fi
ndax ndandar yi dañ daan wax borom djebu kemané bi dem lan xoliko ciat la té boko massan di xol ni da fay melni mom da ngay nekk ci djewam djebi da fa melni tableau bu ndaw wa front haut et large bo bindu yomut ben té xam nga tubab yi dañu wax ni amna faciès yo xamné koku am nañ la génn ci nit ñi do nitu kessé deug la dé té tubab mo faciès waaw bari na ci américain ñu am yoyu front haut et large dé nga chevelure crépi et broussailleuse yeux petits et vifs bëtt yi dafa sewun ruuj bokk gisé da nga na du gis bu baax ba nopp bëtt yi def war war di yëngatu rek motax motax mu grawone arcade sulcérière sayante manam dafa yu amone yeen yu sax yeen yu sax ba boko gisé da nga nan wa ki yeen mi sax ne di ci yalla borom mandar galo won wa bouche grande manam duy teggine sax way gëmiñu gi ni mu yaato won dafa yem ni xol len photo bi né épaté photo ba ngi bakkan bi dafa tapone xamna ne nak buñu andi on photo ba ngi ni dal du gis ngeen djëm gis ngeen beuti gis ngeen ko non la melone tol gi nak apparemment il était stylé boudé ci tuba pla koy lak wa il était stylé am feeling ci lañuma bal ci tolka gi ci ni mu don solo ni xam nga mom dafa donon ko xamne ki dafa safon xorom ba bay cheikh ndaw nenama ndiega koku kune amé xorom musa wacc ko su jëm je amon xorom ba sañce moko dakon ci aduna ok lim dan bolé sol ko nim ko dan bolé lu nit ñi dul xam nu muy def ba def ci meuna toilette à l'époque waaw ok manam ko mënonu solo la lool nak am nañ ci wa karam ñu bari ñu ko royal waaw ñu bari señ chafal bay goor bu ma san señce ba genn ñep dañ koy sétal wallahi waaw señ cheikh assou ndjay mi nga gis ni ñu bari dañ nan koko dakk señ ci amul ci yoonu mourid cheikh mbacke modou mbenda yalla nako yalla doli leer wa bari na ci ñom ño xamanteni mom lañu roy ci lool xam nga ne cheikh ibrou buñ ko topon industrie pharmaceutique biñuy défaré garapé yi jigen ñi def seen bop yi diiw cheveux naturel diiw yi waaw ba cheikh ndiama neenama da dañ jël diñu jangal di jël ay reen ak ay xop dajalé ko diko jamb ba mu doon diw bo xamne boko defé sa bop bala bis bi delu ci ñep naan la sa karaw gi nimbe diw bi maye ta moko daan defaral bopam eew nga xamne lolu sax dako daan def jagle la lolu dako daan def manam bu ma san dindi karaw gi ni boko gisé rafetayu karaw gi ak diw yim ci def du ci def diw nasarani mo daan créer ay diw bopam leggeyel ko bopam diko def ci bop bi bay cheikh ndiama mako wax nema bu ko massa dindi da ngay yemu sax ci yalla xet gi mi am nak neena karaw gi xet gi mi dégager mo lu jëk jaaxal bu ko defé da dan défar lu ay dal dafa authentique manam dafa am talibé woudé yo xamna mom moy misal dal yi neen dal bu melni la bu ñi défaral ko manam du fekk luñ défar rek mu sol sir command du ko def manam dafa amone fulle ci nit ki warna ag ci limi wara jëfëndiko yu mudiko lijeentil bop mais xol ñun manam marocain yi rek liñ ci dépenser dalu marocain rek liñ ci dépenser bayyi fi dalu ngaayé té ba légui mënuñu fexé sax ba défar lo xamné di déppok ñun mom non la daan def ay yirim tam mo daan wax niñ ko koy ñawalé lepp moko daan defal bopam waaw bu ko defé lolu waaw légui nak ndjagn ni ñoñu nak kon xamna dañ ko gattal ndax wala gattal rek quoi il y a d'autres questions
maintenant dina xaw satisfaire un peu ñi di internet yi. Benen question bi moy mam Cheikh Ibrahima Far et la diplomatie manam relation yi nga xamni amone am nako ak ñi nga xamanteni ñofi nekkon bokkon ak mom jamono ak kilifa diine yi manam amna ñen sax ñu cité né Elhadj Malick Sy ñen ñi dañ né ki nga xamanteni moy l'imam Lay wala yenen kilifa yi nga xamanteni amone won nak ñom relation manam sekk nak ñom li nga xamanteni sank yank doon wax moy relation yu am solo waaw relation yoy nak matna émission de ñu gattal ko rek def ko ya dañ ko gattal Seigne Amadou Bari Ndigen bu ties yalla yalla yok tawfiqam yok njabotam ñu bax lañ Seigne Amadou Bari Ndigen dafa dugg ci sahar Cheikh Ibra dugg ci sahar Cheikh Ibra nga tok ci biir sahar bam yagg Cheikh Ibra dox ba tolok mom fekk mu ngi tok japp njamburam neena kérok la xamné Cheikh Ibra Fall du nit né munuma ndjegen munuka sante munuma fall munuma ah né ni beutam yu xewé né ma yow la Seigne Bamba né ko julé mu taxé té man néna kan moko ko wax man Seigne Amadou Bari Ndigen Seigne Touba ma feñu goudi né ma niw bo tim mu dama jé muné billahi waxumako dom waxumako xar kenn la ko waxal mu ñew né ma ah yow la Seigne Bamba né ko julé mu taxé né man boba la nopi ci mom amna ki mom nexuta xam ndax lu Seigne Touba wax nit xam nako lim wax ci Sayyidina Imamullah leer na ñep ci sel guñu sel ba yalla nangul len wa keur Sayyidina l'imam Cheikh Ibra wax nako ba tay ne ñom de seen digg ak yalla dara doxul wa nako ba tay de bay Cheikh Gadiaga neena ma ndjaga maneko fal munema timiri njulli Cheikh Ibra jekk jongal djublu len penku ca man ko fekk ci usine bentale munema ca ndar munem man mom lañ ma tudde munema timiri njulli la jongal ndo ci benn bi waye ñun ku nekk wéccet la jox na bala ngeen di dugg neegu gor na len diw yobbu ci Sidi Hadji Malick ngeen dem ku ne na suk dekk ko bopam bi mu ñaanal len borom barkela de ngen soko duggu ne gor ni ñun ñep Alhadj Malick tek na loxam sun bop ñaanal Cheikh Ibra mo len jox ay deureum neena buri la xawma la wax ne kenn ku ne ñoo sukk jox ko ko sukk mu ñaanal daana wax naan Seydina Abdou Khadi Diel ndar gi la ko jëk gisee ci batine neena baw aw xeer la gis ne na ko jëlé ci yoon wi ndek xeer yu buntu Seydina Abdou Khadi Diel né dama laal xéer wi rek seen ko mune ma ko kana man ko mané yéwra faal mune ma xana bis pench dafa taxaw man ko dédét mune ma délol buntu bi né ma tégat fa xéer wi dan xéer waangi fi ci ndar do té buntum la buy ñew ci aduna fofu lay jaar xam nga da jégué gannaar yéwra bari dégg da jégué bokkami sérif fofu lay jaar bay ndaga fiñ ko japp neex na de ko kay bax waaw señ bi question yi xamna lolu buñu mënon na nak sori lol ci nim dem cheikh de thialo sek wallahi ngouran bokkam la cheikh de thialo sek wallahi ak jégué cheikh ibra gayne ngouran cheikh de thialo sek neena ya binta fall moko netali ma tok diko deg ni soxnam lawal waye cheikh de thialo sek neena ñak julé ñak wor biko sun borom du jox cheikh ibra ci mujjuk jamono ma nga fa tew dene ngural waye ne biñ ko waxe dama gis ciowli ak tuuma ji man len li atanumako mun way cheikh ibrahim fit mun yalla jox ma dem jox ma ciowle ak tuuma ji ñak julle ñak war wala ñun sax atanatu ñu émission bi bay ñaga han ñun sax atanatu ñu émission bi waw dene kema donc merci mamadou diaye defena interview merci teunk nañu rek mënuñu poser question yëpp xamna dañuy teunk rek réponse yi ci joxe en tout cas internet yi bëgn nañ ci di len dig dajé xamna ba suba rek actuellement mais en tout cas liñ ci mëna japp rek ci teunk moy ñëpp contane nañu seen xol yi sedd na surtout ndaw ñi ndax té buñuy wax internet ak xarala yu bëss yi ndaw ñi lañuy wax sank pap jibril mi ngi koy wax né liñ population sénégal plus de 70% yo xamanteni ay ndaw lañu ñi ngi am 35 ans wala ñu wessu ko ñu amaguñu ko donc mu nekk ñi nga xamanteni aussi contane nañu lool ci xam xam yi nga xamni jëlé nañ ko fi
mais surtout pédagogie bi ndax nek na lu am solo li nga xamanteni duñ ci jog di ci jang leneen li nga xamanteni gis nañ di tabi ndaw ñi fonk nañ ko lool ci sa waxtaan tay moy colère gi nga wax ni lu am solo la ak joyenté bi ak surtout li nga xamanteni aussi moy pass pass gi té lool nek na lu am solo ci buñ bëggé ndaw rew gëna mëna développer rew tamit mu ngox ñu ngi lay gëreem bu baax Mamadou Ndiaye xamna né quartier général bi duñ ci tégaat benen da ñuy noppalu rek aljuma mom xamna du ngeen ñu gis ndax atanatuñu ko di nañu déllu ci wat inshallah samedi té dañuy waxtané wat encore benen goor yalla bu sobe yalla bay ndiaga dama bëggoon rek lacc lacc bu mujju bi donté ku né bëgg na lacc wayé xamna buñ la topé duñu xëdd il est presque 5h du matin lima bëggoon nak té lacc bi dama ko daas fanaanal dajalé ko diko préparer bob ba tay bi ku tedd ki laqo cheikhou khadim naka loko cheikh ibrahim jenté wa kay xam nga bari na nuñ koy netalé nan cheikh ibrahim fall di wako dem wax ko ko ak yoy xana xamulone talibi seigne touba seigne mor awa ndjay ko xam yonu seigne touba xam nga ko mom bimu xeye tek tankam ci souf la ne souf ci woyef na de seigne bamba dem na mom non la ko yegi biñu jikke ne dañ koy wax cheikh ibrahim na xana matuma lima don ba seigne bamba di dem duma ko yeg gungé na ko ba ci asman su jekk xana matuma lima don cheikh ibrahim bu toge ba nit ñew diko tagge seigne bamba du cheikh ibrahim te fekk ñu waxanti seen dund wax na ñoo bokk li ñuy dund mu wax ko ne ko lima la magge nga ma fi mujjé xana xam lo ne fim nekk ni cheikh ibrahim ak seigne touba ku yor seen mission li ngay dund xam nga ko li ngay def xam nga ko seigne mor mbay sisé ko wax seigne cheikh fall baye goor ma and ak mom mu ne ko yow seigne cheikh fall xam na la bu yagg ndax sama mam mañ ma tuddé ma and ak seigne cheikh fall seigne mor mbay sisé bu baax ma wax ko te ñaarem ne ko sama mam dafa duggon xalo bobu seigne touba watégul yoonu mur daal ne ku ñu wax ahmadou de dana woté ku ñu wax ibrahima mo koy wuyu woné ko waye gis nga ñaari mom ahmadou ak mustafa ak ahmadou ak ibrahim seen ñaari tawé mustafa lay tuddu ñaari tawé cheikh lañuy tuddu té ñoo tollu ñum ñup dund seigne jafal bayb gor seigne chambake ñoo tollu liñ dund kar seigne mor mbay cissé ko wax ne ko sa mama ko jikko wax bobu yoon fat kiyegu kon cheikh ibrahim fall dafa am lo xamné wessunuko mom kay liñuy wax moy bi seigne bi démé numu def waaw seigne bassirou néna bi seigne bi démé seigne bassirou dafa seigne modou moussa dafa baye abdir dal dina wëral leen ma ñi seigne bi défar ñëpp ngeen fatali leen ndigal yi fi seigne baye ñu bokk ko def néna baba nit ñangi ci nakar bo xamné seigne bassirou néna fuma dem suma waxé loolu ñu neuma sun mak mu mako wax nga neuma man dé sama walu wéena gisatuma dara ngi daldi andi tawam né wax léna ki néna mu melni dañ ko takato wayé né bañ duggé kër cheikh ibrahim la yëfi soppé ko néne dañu aksi wax ko li seigne mon moustapha wax mu né nañ ma wal wa kër gëpp do néna nit ñi né kër né kep mu né ñun dé amuñu won sëriñ borom lañu am kuy liggéeyal ku bëggul dara nag bis boo gisee ku bëgg dara soo ko xam ne yaa ngi soo ko am sëriñ sëriñ bamb musul bëgg àdduna mustalaaj kenn dara noo doon lijjante rek di ko jox waaye ki bëgg dara ñëw na nag kon sëriñ a ngi soo ko am yoonu murita ngi soo ko am sëriñ waaye borom la ñu am masa allah waaw kon nag demuk sëriñ bi moom doonul koo xam ne dafa toog bañ ko koy wax ñu naan Cheikh Ibrahim Fall dafa def nii dafa def naa loolu ay wax la rek dañ ko basé ci ngëmam rek di wax loolu waaye loolu amul loolu amul fan la ko fekkoon ah bi sëñ bi dem Ndiarème fan la fekkoon Cheikh Ibrahim Ndiarème Ndiarème waaw xam nga moom bi sëñ bi ñëwee Ndiarème daa taxu si Ndiarème dafa taxu si Ndiarème ñëw kër Cheikh daal ne waaye nag du ma jege sëñ Bamba de damay jéggi raaya bi moo tax mu dëkk kër Cheikh foofu màkka looy ah foofu la nekkoon waaw ginnaaw sëñ bi Ndiarème la sax wala dafa demoon foofu la nekk Ndiarème la nekk ba 1930 mu jóge fi nekk ba mu jógee sax nekk ba mu génne àdduna ma nga fa lu ko booleeg Daaru Khafoor Daaru Khafoor nag maam Saliou Fall rakam
motax ma bëgg nga dugg fa nak waw xam nga daara ka for question la bo xamne baye nañ ko ba yef yi jeex rek te mam saliw nak moy mbeur mu man waw waw ma ngi nuyu seigne hassan mo xali daara ka for sama xarit sama colère buma yagal seigne hassan fall dal nako fi yalla yagal allahumma amin ndax ñu bari ci baye fall yi dañ ko don sakku bokon na ci question yi digante cheikh ibra ak ak mam saliw waw ma xamne daru khafour gogou buñ ko lalé di nga lal mam saliw wa xam nga daru khafour darul khafour seigne touba moko tuddé seigne abdou khader mu bax mi jaar na fa né dekk buma jaaxal nga dé ku fi dekk samp nga sa kër ci aljana té dekk fi té tic na dafa bari yenen gaay nak daru khafour jinné ya ëpp nit ñi ndaw ko nday waw jinné dañu bari lool daru khafour té loolu mom ñi xam daru khafour xam nañ lima wax ndax mam saliw ah keneen la yalla baxna bima waxé ci ndjel ben sax ci mo won mo ne cheikh ibrou wujul seigne touba waye mam saliw kenn la won def na lu ne ci aduna nak waye dafa dul xaj ndax pap cheikh fi nek ni danaka liñ ci wara wax ci sew rew xaju bi diñ ci doyna borom xel waaw mais pap cheikh dafa jigen ñi itam waaw lu am solo xam nga ba nga doré ba tay meuness na wax ni bayiwuñu benn baat nak ñu déglu bu baaxa baax waye dama bëgg rek jigen ñi nga may leen benn ndax sank doon nga wax lu am solo ci wayjuroom bu jigen bobu waaw waye dafa am benn laaj bo xamantene dafa ñew samp motax fofu mu xawa dog tuti waaw moy wayjuroom bobu nga xamantene neng tiofel gi mu amone ci seigne bu mag bi da lan def sa yu ko gisee rek day doy waaw ba taxna nak nenga manam bis ba wa mo bok kon bok ba jakarlo ke camera bi lima don wax legi nga ne bis ba manam bisu pench buñ ko ne buñ la wowe nan ngay xame ne yaw lañu wo waaw kay xeyna ni ko waxe melne mom mentane jafena waye ay jikkom ñu diko xol dana am solo ci jigen ni motax nga ma bëgg nga delsi wat fofu bisu pench buñ ko wowe nan lay xamé ni mom lañu wo su ko défé muy jikko yo xamanteni xéena daan ci roy touti rek wa kay lolu seigne touba ko waxon ne ko mam ne ko bayil joy da bu ma san gis seigne touba fek noppul gis seigne bi rangogné day jitlé mom xamuñu ndax cheikh ibra ko gëna bëgg seigne bi wala dé mam seyna bu ñay seigne bi ne ko bes nak bis pench buñ la wowe noy xamé ni yow lañu wo muy joy rek muneko bis bo degge ben bat wax ca kaw neen anande yu ki xetti li jam ñep na nga xane yow lañu go ndey yu ki xetti li jam ñep bis buñ ko waxe bu sa xel dem ci kenn na nga xane yow lañu go non lañ lay yowé bis pench nga bu ma san jël setam yi jital leen yobul leen ci seigne touba xam seigne touba da ko daan defar lo so soxna fal jeug momako netali te wa kër ma ng koy deg soxna fal jeug mam saliw neena doomi cheikh ibrahim magi mam seenu njay dafa yewwon ba dalen dan jek jek rek dajale jital len ñu melni ay xar mu jëmelen seigne touba bu ñewé daal di andi soow mi jox seigne bi mosti tuti dello ko te seigne bi ko dan defarlo ndax bëgg liggéeyam bu ko defé xam nga numuy def day daal di jël soow mi diko soti ci bop seti cheikh ibrahim du len jox naan de seen bop yi la koy def bu ko defé seigne bi ne bu génné seigne bi ne doomi cheikh ibrahim fek kat day bëgg ñu gis seigne bi rek ak barkelu ci mom motax mu leen di yobbu bu ko defé seigne bi ne xam ngeen lu seen mam djublu ci li ñu ne dé mu ne da bëgg yeen ñepp seen bop yu melni motax amna bop yu wéx xo xamna kër cheikh ibrahim nga ko gisé deug la dédé bi jaaw baye fall amul fen deug la gaay jëm nañ ko ba tay nak wéxal nañu ñu def nañ ko way bu jaaw baye fall ben la dé wax tal melni coton wallahi nénañu soti ga mam seydou ndjay daan soti ci bopi doomam loolu moko andi saw mi seydou touba daan jëfëndiko mu ko ci soti kon soxna soxu déggam sori na waaw té jigéena fagu loolu waaw da kay kon loolu defena né ma sha Allah pap cheikh xamna bëggon na dama xamul question yi lan mo ci wara top mais baye fall parce que dama bëggon mu wax ñu kan moy baye fall parce que luñu gis am nañ gis nañ contrefaçon
kan moy deug deug Baye Fall kan lañuy jappé Baye Fall ak kan lañ dul jappé Baye Fall parce que dama dégg way bo xamné Serigne Moussa ka daf ko waxone muy way bo xam dafa wolofé torop mune si ndax akum xulor ñi dox timis warulén ngir koy wut unku badian le nga jawale len manam dal loy bañ ñu nirolé lako boko niru nirulu lan moy deug deug Baye Fall kan lañuy jappé Baye Fall kan moy ki niru Baye Fall te buñuy lim Baye Fall dañ ko dégg deug la koku tontu bu gatt la ci tontu moy limay wax rek mbir kenn duko xamé ci mbéd da ngay dem famu deug li Seigne Dame Abdourahmane loko wax waxu duma wax lepp waye dañ alisi yaqumu bi khidmati cheikh wa khidmati almuslimin wa yastami'u ali abna al-umara wa banatuhum ad-du'afa wal muridun ahl at-tarbiya الذين لا شغل لهم الى اصلاح النفس وتطهير القلب مني شيخ ابرا شادو يجيك نيتي باري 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 بي سين نغور دانو دا نيو نيو توب توب سيكو سيغ سيغ عبد الرحمن نينا لما جاخال سي موم موي نوم دون جيري نيو غا خني ادونا ريك لا نيو خام موسو نيو خام دار سي يالا با نوبي مو بوله كو المريدون اهل التربيه الذين لا شغل لهم الى اصلاح النفس وتطهير القلب من مرت مرت يدغ دغ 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 يمو اندالون امونو سخلو لودول اصلاح النفس لو سلل سن بكن وتطهير القلوب اك لو فوت سن خول من وهو مع كل ليلا ونهارا شيخ ابرا نيو لا نيكون دي جاخاسول kon nga wara xamne ay mourid ahlu tarbiya ño xamne buggu ñu dul selal seen bakkan ak label seen xol ñoo ñoo doon Baye Fall yi ko topon mune mu nekk ak ñom ñep guddeek beccak waye wayu raqi himmuhum kullun ila talab rida mawla wa darul akh ñum andal ñep yegal na seenu bëgg yegal seen yitte ci ngeureumal yalla rek lañ soxla won ak bispe ci lool moy Baye Fall muy essel mouride la yiride abada coupel len ma micro mor mbacke ki technicien bi ci ginaaw ma len di ñaan ngeen coupel ma micro serigne mam mor ndax momit da wara dem ci radio bi te bëgguñu mu dépenser limu yor yépp tay ci carte générale bi nga xamné lu inédit la ma bëggon dernière question bi rek nga tënku ko ci gatt bala li tuba bi nan mot de la fin baye ndiaga tarikh gi ci wéru koor ak ndogu yi ci cheikh ibra ak baye fali muy sama dank bu muju deysane wéru koor nit ñi xamuñu ne ni ko ko señ bi waxe xam nga wéru koor ma sa ñew ya xeyra deyfin señ touba khassida gogo da ko woyon ci wéru koor amul ben wéru koor bu señ touba dawul way lu jëge timiri khassida di way wéru da ko wo bu mu ñew mu nako yewru faal damay am gan gan gi dana fi def fan wéru fan ma bëgg nga téral nako dafa digoon señ bi ba nga xamne nit ñi naan gog gan dana fi yag de sewr dem ci keur gëna wéru koor lay wax da wéru koor lay wax néna ma téralal ko wér ci joxé ñam señ bekk ko digëlon né ko damay am ganté dina fi am fan wéri fan dama bëgg nga téralal ma gant cheikh ibrahima da ci daan def ay kawtif xamone ngeen né da naan togg ay ñam ba nopi togg li ñu wax super bi ay ginaar rek ci daan nek ak ñam yu yéme xam nga kum ko daan yenn ba ablay xaar doomu la jor gis nga fofu Baye Abdoulaye Khar dan jaar di jig raym and ak dongo yi ñu sikkar muy yobbu ndogu yi ñu bari xamuñ ci loolu fofu ruu Abdoulaye Khar lañ ko tuddé légui ci jaar yi motax señ Moussa ka nako ya tax ba Abdoulaye Khar taxaw ci buntu di fa xaar woyef lu bay lek daxar ngir sopp bam mi joxe ya bu yobbu mbaxan ci xafor ya tax ba xol ba dootu fuur ya tax mu sann yetu nguur jël yetu ngëm di laaj pexe cheibra mu ne liggéey bu ma sann yen Baye Abdoulaye Khar super bi ñëpp dañ naan cheibra Fall du nit doomi laaj jor ku koy takkaloo ndigam nii yen ko super nit ñi topp ci moom di sikkar muy dox jëm kër gu mag noonu lañ ko daa defee bu ko defee super bi nag dane sëñ Bamba bu amee gan ñu tedd ñooñu ci la ñuy lekk li ci des nag kër gee ko waa kër gee ko moom señ bekk ko digaloon te nii la ko waxoon damay am gan te dana fi am fan wéeri fan ma bëgg nga tëral ma ko ba mu tedd ba muy dem li ya waral li macha allah ñoo koy
Mungok bay ñaga yan kaddu ngay tejé waxtaan bi dañu bëggoon dem ba midi dé xana ah waaw xana gërëm ñëpp rek sante ñëpp di sante njabootu cheikh yow rek di sante dongo yëpp wa amerique wa france wa italie wa angleterre dom manam bokk talibi yëpp ñu ngi leen di gërëm ndax Nous avons fait une somme de 2 800 000 comme addia pour soulever notre vénéré Cheikh Ibrahim. Al-Mahni. Donc, nous sommes venus une fois sous mon invitation. Donc, nous sommes contents de nous. Et nous avons fait adieu. Et nous avons fait adieu. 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 Mang koy gërëm waye mang ngi séral aduna bi yépp né wa kër Serigne Touba yi limay wax ci Cheikh Ibrahim liñ ci def keneen duko ci def Serigne Moustapha Khasside Monsieur Abdoulaye borom dër bi daf ma wo bama ñëw mu jël fukki mbub ak ben joxandoma tek ko ni né ma mako jox Cheikh Ibrahim daat né ma da am ku ñëw ci Serigne Touba Serigne Moustapha Khasside ak may dégg Yalla na guddu fan da am ku ñëw ci Serigne Touba ne ko diiw sa talibé la munako waaw munako diiw nak señ bi nako waaw munako yibro fall nak neena señ touba ne ko ni baram ba ne ko man nga ndoxa munako dedet señ bi nako kon noppel cheikh ibrahim ku munul ndox bul wax ci mom te ndox kat ñiko man sax la gëna gawa ray mol yi yalla nako yalla yamal fi buñ ci deet waye limi won ko min ndox ndox señ bi nako man nga ndox mu nako dedet mu nako kon noppel señ moustapha khasside neenam mang lay wutal lettre bo xamne bi señ touba ko bindon cheikh ibrahim ne ko na woor ñepp ne may khadimul rasul waye na woor ñepp ne yaay khadimul khadim lettre bang ak mom neen dana mako jox inshallah dafa don set ci ay terim kon ñoo ngi gëreum njabootu señ bi yépp jerejeuf di gëreum señ galas kantum ndax daf ma defal lo xamne ni te man boba ben yon la ko meuse gis mu yonni rek kam cheikh bamba mu ñew ci man di gërem yeen wa tfm pap jibril ñong lay gërem señ bu mbacke ñong lay sant bu baaxa baax pap cheikh papa li señ aziz wax sank man xamna ku señ aziz de señ aziz mom lambatu mako yaak modou mbay garmi ni japp na len bis ni ki tay ndax waxam jerejeuf bay ndiaga xam nga lutax waaw dama xam seigne aziz seigne modou mustapha la ko djur li tax ñu na doomi seigne assane la seigne assane ko yar machallah waye seigne modou mustapha la ko djur ak soxna bintou jenn mu seigne isa jenn borom jenn seigne aziz mi doon wax sank di témoigner wallahi seigne abdoulat nenako aziz jaaxal nga ma ndax aziz man dama la xol amo men ma mo amul ngeureumal seigne touba cheikh ibrahim sa mam mo djur seigne modou mustapha soxna bintou jenn cheikh isa jenn ko djou ndey soxna bintou jenn cheikh ibrahim sar ndiagne ko djou waye neena ma tontu seigne bi ne ko waye na am sama yefi bop rek machallah naw waye na am sama yefi bop rek kon seigne aziz yag nañu mak mom nong koy sant seigne cheikh ndiayam beng tamit day kenn ci man mang koy sant bis bi tamit mang ci nuyu wa keur seigne basirou sar ndax man touba lansar la dekk seigne basirou sar kenn la won ci man nin jaxaso won duma ko wax fi ñi and ak man ñepp xam nañ ko wa mang leen sante di delo wat di yeesala sama njeubal ci sama serigne dama non mom lay teje cheikh touba sam mu seigne moustapha mu cheikh baye bour lim gëna bañ nak moy ku ko tuddu wallay waye nak mbak fall xamna dina reeyete ba son man tuma la tuddu fi nak budé djumna nak nga jéggal ma machallah waaw waye kon soxna yi ñong leen di sante machallah modou mbay garmi ñong lay sante bu baax jerejeuf wa di sante mbokk talibé yépp jerejeuf di gërëm ñëpp seigne cissé
mi nga xamne mo waral bis bi Ibrahima Cissé ñong koy sante ndax sonna na ci nak Ibrahima Cissé sonna na ci trop Seigne Manuel Fall ma nga gërëm ñi ma andal ñëpp waxon na leen ne leen mom mi fa ngay liggéey num tuddati Sion Sion wa mom moy tej sax Sion lay liggéey waaw wa informaticien la waaw Cheikh Fall sek mi bayam Abba sek la tuddu ma ng mom ay talibé Seigne Cheikh Fall lañu jang na université ba genn ki top ni doon aw Abdou Mbay mi bayam mu ngi tuddu Ousseynou Mbay ak Fatou Mbay ñi ngi dëkk ci parcelle Asseni sama dom la way jang na université ba genn joxane mi terre confection bu mak la waaw sama waji Madiagne instituteur la mu ngi top ni té kenn ku ci nek qualité nga ci ñi ñu andal ni waye nak Cheikh Ibrahima ñepp di dund kon ñoo ngi gëreum borom barab bi yere def muy Youssou Ndour ak Bouba ak Ndiaga ñom ñepp ñew nañ ba fi am oeuf ñu nuyu ma ak Birane Ndour directeur bi ak Birane Birane nak dana leen ci wax leen lo xamne dana jaxlé Birane Kati Cissé ko jur wallahi Kati Cissé fum ma massa deg ne ma Seigne Diaga ñol ma togal la suppu kaaji mu jop ramata borom tawfal kérok bu Birane Ndour di def certificat d'état xawmu faté ne kom dir war nako faté yag na dana ko faté de Kati Cissé andi ko ci Seigne Modou Kara wallahi mu ma fekk ma top rahmatullah Seigne Modou Kara ne ko entrant 6e ak certificat dafa jar ngay ñew ba fi xana Seigne Diaga mi bo dajawon ak mom mu wax rek nga mu am ko xawmu da Birane faté lu kon de wallahi mu ngi neen ko sama bay bi faté lu na lool yaayam sama couleur la won Birane Ndour aja Kati Cissé waaw sama couleur la togal na ma añ ba tay ne ma noore ni tax ma bëgg wallahi wallahi wa keur Seigne Ousmane Mbacké Seigne Modou Kara tam ma ngi leen di nuyu amna ndjagne mom Cheikh Modou amna Mustapha ndjagne wa amna ko di waaw waaw ndax Seigne Ousmane Mbacké ni ñu melone noore ni li ci la bok wallahi bari na ñu séré ma fanane daru musi Seigne Ousmane nema Cheikh Ibrahima Sawadji fi la fanane bi mbagn ak ñang ci la bok ak Abdou Cissé mi adjoint maire parce waaw da ne ma xamone nga ni Cheikh Ibrahima fu nitam fanane falay fanane xamone nga lol Seigne Ousmane moma neewon xawma luma nit forcé ba wax ko waye luma set ba xol ko sama bop yalla and na ci yenente bi and ci Seigne Touba and ci Thierno and ci Makhtar manako fal munema dina la yekete ba aduna bi seen la fi jent bi soye ba fi mi daano mbindef yeb dañ la xam machallah ta bam mako wax bobu munuma am sax passu daal lesan jeri jeuf Seigne Modou bu si jeng nak dama koy beral tiant dama ko nuyu mu melni xamuma ma genn ne Seigne Fall mo te Seigne Fall mo jege ma genn ne Seigne Fall ni ma bëgge sa doom ji ma siyaré ko mu melni xamuma naqari na ma de ma dajje ak Seigne Soye bu Fall muy du mu ne ma ñaga da nga ñewon ci Seigne manako waaw mu ne xammi na la manako melni ni xammi mu ne nañ dem mu xam la nak ñu dugg rek Seigne Modou da di ré mu daal ne ko ñaga job mi de dafa melni xamé wako mu ne ko ah baña xam xamna ko de amna bandam sax ma nga Touba kërok la tit Seigne Modou ne mbaay ya nga dox di wax mënuguma dem fenn de mënuma doxal te wax waaw ndax xamone nga ne wax lu bax dara gënu ko dub liggey wallahi wax lu bax kat mënuko waaw mënema ñi wax leene na nga dox di wax doxal te wax kat deug deug waaw bo ba legi dama doxa dox ba ñaar fukki ate ngi ni wëru koor fekk mu fi ndax dox wallahi Seigne Modou waaja waaw Seigne Touba kenn xamul lu mu doon kon ñu sant ñep di gëreel ñep di ñaan yalla mu may ñeneen jotaay Cheikh Ibrahima dafa bari facette amna ci facette yo xamne tudduñu ko waaw ñoo ngi gëreem ñep di sant ñep assalamu alaykum jërëjëf Baye Diaga Rente FM doxlo na la jërëjëf contane nañu torop waaw ñu ngi lay sant Baye Diaga waaw papa ma ngi jéggelu nak sama soxna waaw daanaka dama wax te tuddumako te buma joggé fi mom lay fekk jotuma gis ñi lay waaw soxna Mariam Diakhaté ma ngi koy tudd ndax li ma koy tudd du limi sama soxna wallahi Baye Fall wallahi Baye Fall deug la bu gem Cheikh Ibrahima machallah wa diko siaré wa kërëm yépp jërëjëf ak njabotam yépp machallah di siaré sama bokk yépp jërëjëf jërëjëf Baye Ndiaga contane nañu Serigne Pape sant nañ bax di nekk suñu kat di ñaan Serigne Muntaha Mbacké yag fi lol te wër
ak sunu serigne serigne cheikh jëm fall di gëreum sunu bay serigne jaga job di sakku ñepp ñaanal ko té rafet na ndjot ci ñepp ngi ci ndax limi def ci yoon wi di siaré bu baaxit mbolo mi nu andal nga xamni tuddu na la ñom ñepp bu ñu tuddé serigne daawdo mi nga xamni mo dawal ndamaram andi nu ba fi ak serigne madjagne ñom bay abdou mbay ak serigne joxa nek serigne cheikh fall mi nga xamni ño nek non université bok fa liggéey daara jazbul mourid ci njital serigne modou mbenda fall serigne mam cheikh ibrahima fall mbacke serigne sirin mbacke jeurun ju magji lamb fall jeurun pap birum jeurun serigne ablaye cham fatou ken bu ci jeurun mbay sall ak omar diop nogi siar bu baax suñu wayjuru bop suñu baye tierno jagn ak suñu wayjuru soxna nday diouf ak soxna ndong buñ len tuddé rek yobal na ñepp serigne fallo khaban kon ñu fasiyene tuddé yalla rek dajé ko jotay bi La ilaha illallah la ilaha illallah Nabi Mustafa Yeah.